rëkkante màkkante gàjjante mënut a ñàkk. attention Bolo bu yàq sa combat Bolo. ay waay Bolo wuy sama ndey Bolo da lay bu yàq sa combat ba bu ñu ko door mu daanu door mu daanu door mu daanu jàpp na ko. jël na Soura Bolo ñi ngi rëpp na ñoom ñaar. bañ na ay Soura rëpp na. Soura am nga problème tey de. Soura rëpp na. mani attention Soura Soura rëpp am na nga jugaat na. client boo dul yàqale fenn tey ba xool ma coach Mor Fall. sama ndey da koo jël ay waay da doon yor te yab ay waay Soura daa jël Bolo te xamul Soura Bolo tey dana mel ni ba ngóor jaay mbaam ne nopp yi bokku ci tey day métti tey de xam nga laal nga laalaa kay lii daa boo ñu la jërëjëf ñoom ñaar tey Soura Bolo. ñaari xale yi jàppante Soura nañu ndeysaan nag ni daana fekk mu jubilé bu yàgg jàppante nañ ñoom ñaar. laa ilaha illallah Soura Bolo Soura tee na sa ngemb la ñi ngi bëre ñoom ñaar. moo tax lamb entraîné la Soura jàpp na sa ñaari loxo yi jàpp na sa ngemb moom Soura lamb fi ne da koo bëgg a génn saako Soura yi Bolo. xam nga Soura fi ne xel maa rëy maanaam ñetti avertissement la bëgg góor si am ko xool ko Soura Bolo. Soura Bolo mais Bolo bëggul génn saako yi déedéet parce que gu Bolo fi mu taxaw fi mu jàpp moo baax moom daa war a bëri mais waxi génn saako waru koo wax parce que fi mu jàpp dafa baax ndeysaan ñoom ñaar kenn ku ne da nga am ngemb ñaari xale yaa ngi noonu Père Mbow ndeysaan Soura Bolo. Soura ak Bolo Serigne sama yaram daw na maa ngi seen Ama Dia sa ginnaaw moom mooy sénégalais Ama Dia yëmbale ko ñor moo tax. moom yëmbale ko ñor ndeysaan taalibi Seydi Aboubacar Si bi waaye xoolal général bu Malika moom it. kookoo bokk ak Gora Dia ak Mbaye waaye mi Dia ngi noonu bal songale na ko, bal na songale ko. songale bi ba ndeysaan Balla Gaye Junior ayol ci yoon nee naa la ki ngay bëreel. day daw ne la coppe daw fël la nee naa la ki ngay bëreel daanaan la Soura. Soura ki muy bëre daanaka la bàyyi ko guy gi nag bu mbokk bi Moussa dugg rek waaye boo say mbokk jóg taxaw cene ba da lay sànni cene ba dana ba dëkkam laa ilaha illallah ay guy Soura am na mu bëgg a tànn Père Mbow ndeysaan non li ma la wax da koy génne saako yi loolu la bëgg yow daal booy daal soq bu bël ñu ngi koy nuyu. borom Morok lu ma la wax dee ci bàyyi mais xel Ama Baldé moom it ñu ngi koy nuyu. borom Morok ah gars yaa ngi noonu ñu ngi Ama leen di Baldé nuyu Fuloo yéen Baldé banna da lay dóor mbol da jox la pot fonde borom baaba yoo. ndeysaan arbitre sifflé na ñu ngi noonu arbitre sifflé war na mbokk yi. yéen a ko signé de ngeen ko bëri de noonu Bolo mais ñoom ñaar man gis naa ci sonn nag waaye Soura mi daa mel ni bëgg a tudd ci combat bi lu bëri gis naa ko sonn day waaye jël déet avertissement looloo am kay li nga wax Soura day jël avertissement moom Soura la de. xam nga nag fi ne da ngaa toll ci làmb foo xam waaw Soura da nga jël avertissement taxawal bëre maanaam da ngaa jabot lool waaw attention ak bés bi la wax na seen diggante jëlaat na ko jàppaat na ko. waaye mais Soura li Soura li ngi bëre baax na ni mu duggee baaxul. moom bu sañoon combat bi jeex léegi Soura Bolo booba nag muy jeex waaye Soura moom Soura bu Bolo sañoon léegi combat bi jeex Soura Bolo jàpp na ñu ngi bëre ñoom ñaar. Soura su lay maye wóorul te ponkol mu toll nii kan moo koy may lii Soura Bolo. Soura ak Bolo ndeysaan ñu ngi noonu. tey da nga doon arbitre attewaat na 5 minutes de combat 5 minutes de combat waaw. ah cam kii bëggatul ci combat bi def sa kay Fatma nañu waxante dëgg rek na ah Père Diaw ñoom ñaar ñëpp samay njaboot lañ. non sa njaboot la xam naa da ngaa njaboot boy mais ci loo dee lan la jox nañ victoire Soura. Soura jox nañ ko victoire avertissement avertissement yi la. avertissement yi la jox nañ ko victoire. jox nañ ko victoire par avertissement. avertissement yi la par avertissement. et très rapidement ñu dugal Jali ñoo ngi lay nuyu waaw maa ngi leen di fay. ñoo ngi lay félicité si belle victoire bi nga jógee waaw merci beaucoup. àddina ngi lay déglu waaw auzu billah bismillah ina waani yàlla jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla nee suñu na borom moo mën. waaw ginnaaw moo ma ëpp sant doole. yàlla julli si yeneen di sant sama ñaari waajur ah waaw di sant sama gars yi ma àndoo ci lamb yëpp di sant sama supporters yi on seen fay waaw di sant ku ci mel ni sama liggéey Ibou Ndaw oo ma fayam yàlla ko yàlla defal jàmm amiin amiin Bamba Joal yàlla na ko yàlla defal Fodo dof sama dof bi Mara bi yàlla na ko yàlla defal jàmm sonn na ci lamb bi lool waaye Ndianda waa Joal loolu jël naa nuyoo bi yëpp teg si loxoy Bamba waaw avant tout nag sama umpaañ Khady Fall waaw ba may génn ba may génn dama doon ñaan yàlla naan ko yàlla na ma yàlla may ndam ma sagalee law sama umpaañ Khady Fall téléphone bi sama umpaañ Khady Fall bi may génn ci kër seen gi téléphone yi ngeen teew sama umpaañ Khady Fall bi may génn kër gi dama ko doon jàkkaarloo moom ne ko yàlla na ma yàlla may ndam ma sagalee la ko wallaay wallaay wa taalaay bi mooy sa ñaata combat mbër. bii mooy sama 8 combat ñaata victoire. 6 victoire 2 défaites def ma jël ma direct instant bi fan nga jëm. Jël ko wala direct. instant bi. Jël ko direct. gaa yaa ngi nii toog. waaw moom dina yaa ngi en direct mais doo mën a gis nii sa bopp. mais bëri bi instant bi fan nga jëm. waaw mooy li ma wax rek instant bi Coly Faye moo indi woon Jana bi Jana bi champion la waaw Coly Faye moo ko indi quoi dama bëgg Coly Faye mais ma sens mu may la chance. waaw parce que xam nga rek bàyyi man tamit maa ngi bëgg a yàgg si poids yi quoi te xam nga rek fii sama place quoi fii sa waaw place. na si benn grand frère jàpp quoi mais ma sens mu bëre waaw di ñaanal sama gars yëpp jàmm barki alxuraan ñi jàpp ci lamb yëpp
sama Mara Ibrahima Sarr kontaan naa si moom sonn na ci lamb ji lool macha allah wallahi lazim Seydi Aljana tamit Khady Fall Seydi Bamba waaw may naa ko victoire yi moom it sama umpaañ Khady Fall tamit victoire yi moom mooy pee sama rakk soxna ndaw samay doomi nijaay ñoom fay jara macha allah sama jigéen yi sant naa leen gërëm naa leen oma seen fay barke kontaan nañ si yow bu ñaanal nag sama coach yi ku ci mel ni Père Bass Père Diegane Boy Thiam waaye jaxas gaa ngi noonu def ay échauffement maa ngi leen di ñaanal jàmm ñoo xam li mu bëgg yàlla defal leen ko kontaan naa si ñoom ñaanal waa équipe di ñaanal Pape Thiam yàlla na ko Pape Thiam numéro 2 yàlla na ko yàlla may ndam Pape Thiam bu mag bi tamit Pape Thiam bu mag bi yàlla na ko yàlla defal jàmm ak bébé Estener barke alquran karim sonn nañ sama lamb trop ak waa équipe yëpp képp ku fa am combat yàlla may la ndam ñoom Ndiago Or ñoom Ndiaye Dos ñoom fils del diwaan booy am combat équipe ba yëpp boo liggéey da nga jum yàlla na yàlla may ndam di bëggee sama supporter yëpp di ñaanal sama waa ko yëpp jàmm waa Paquetas bi ma dëkk yàlla na yàlla defal jàmm jërëjëf Jali kontaan nañ si yow aja ñu def li nga xamante ne Bouba rapidement moom mooy ci Bouba waaye Fallou Ndiaye ak noonu la promoteur numéro 1 macha allah wax dëgg yàlla am nga mérite franchement Fallou Ndiaye billaay l'homme des espoirs félicitations Fallou franchement am nga mérite aja pour yaaykat yi ñu ngi lay nuyu waaw maa ngi lay fay Fatma Dia ba yaa ngi am jàmm waaw maa ngi am jàmm bu baax du nuyu sama papa ji bot fekk ak sama waa ji quoi Serigne grand instant bi Serigne looy xaar waaw mais instant bi maa ngi samay entraînement nag dama demoon préparé ji quoi mais ñëw naa instant maa ngi samay entraînement ñu ngi may wax ay combat mais xam naa am naa yaakaar fii ak semaine prochaine bu taxaw inshallah yaakaar wala da koy nëbb non dama koy nëbbu quoi mënu ma wax adressé parce que peut être mën na bañ a taxaw waaw mais daanaka daal sori nañ daal waaw di wax waa Guédiawaye tamit di leen nuyu xam nga di leen wax ñu waajal tamit seen doom mi ngi ñëw du yaaykat yi xam nga di nuyu tamit ngéwal gi waaw képp kuy ngéwal rek maa ngi lay nuyu famille Seckeen Diouféer Ngomen xam nga di nuyu sama yaay yëpp sama jabar yëpp di nuyu sama papa Touré Diallo xam nga di nuyu waa Guédiawaye bu baax di nuyu sama gars yi nekk Moro ku ci benn Dias deux Soli waa Mbaar wi gàddaay di wax waa Sirab gàddaay tamit xam nga di leen nuyu di leen siyaare tamit ñoom ñëpp di leen wax tamit xam nga ñu waajal waaw ñu waajal daal gars yi daal instant bi ñu toll nii tamit ñu ngi si kawam quoi ñu ngi si liggéey bi demoon nañ préparé ji ñëw na machallah voilà maa ngi waajal tamit aja du yaaykat mi ngi noonu ñu dalal ki nga xam te ne moom mooy Bouba après àdduna ñëwal àdduna toogal après àdduna ñëw aja Bouba Fatma Dia Bouba maa ngi lay nuyu waaw jël ma en direct waa dinañ la jël direct ba yaa ngi am jàmm maa ngi sant yàlla bu baax bi mooy sa ñaata combat Bouba Fatma Dia bii mooy sama 11e combat ñaata victoire 6 victoire 3 yaa ngi défaites en direct waaw 6 7 victoire waaw 7 victoire 3 défaites 3 défaites loolu la sëñ Bamba d'accord waaw yaa ngi Jules Diène combat bi nekk na combat boo xam te ne yéen ñaar ku nekk wane ngeen boppam mi ngi ko doon dégg muy contesté mais nee na fekkantewul yéen ñaar adversaire bi waaw lamb ñu nii la mënoon demee rek mais yàlla xam na ni booy nii barki alxuraan billaay wallaay lamb moo tëradi rek sama place fii di lamb d'accord foo jëm billaay wallaay waaw fu ma jëm mooy loolu grand combat bi ku daan soxla naa la jaadu na ndax champion la parce que lu tax njaxas yi bëreeg naa moom ba daan ko fii daan nga jaxas waaw njaxas yi ma daan ko fii sampu bopp bi kii gars mooy yi champion kii mooy baax na daanaan barki Serigne Bamba Mbacke lu rëy nga bëre tey suba ci kàttanu yàlla ni nga bëri dafa rëy te comme nga combat social bi ñu suba ci kàttanu yàlla xaar ma nga génne mafia bi ma jël santalal ngërëm ma sam papa ngi nii macha allah ki mooy guy yi Bamba Zin barom baax la ndeysaan waaw damay sandaal waa benn baraak bu baax si xam nga di sant Diop 1 waaw tey benn baraak ñëpp a jéen waa benn yëmbal baraak waaw ñëpp a jéen barki alxuraan ñoom Tali bu général Malika xam nga ñëpp a ñëw tey sama gaale dooleel ma ñëw stade macha allah maa ngi sant Diop 1 di sant sama papa Bamba Zin bu baax a baax maa ngi ñaanal sama yaay yàlla na ko may gudd fan xam nga mu fekkee sama njëriñ ak sama papa yàlla na ko yàlla may wér baay maa ngi sant sama boo yëpp képp kuy bégee bu waa rek barki alxuraan baay maa ngi lay sant lu bëree bëri bëri baay macha allah bilaay walaay képp ku am combat ci 100% bi maa ngi lay ñaanal ndam bu baax a baax ñu amul combat yàlla may leen combat seen igri tamit képp ku fa am combat maa ngi lay ñaanal yàlla may la ndam ku fa amul combat yàlla may la combat quoi macha allah Bouba waaw maa ngi santaat 100% bu baax a baax xam nga di ñaanal Bouba bu Malika sa turando waaw Bouba bu Malika waaw sama lonko waaw tey ay ñoom zam ñëpp a jénn baay ñoom mbay dollar billaay maa ngi béggee waa tëli bu xonk xam nga waa arécar bàyyi ma kenn dawal kat sereet yi acca balaa combat spécial ngay ñëw ñëpp a jénn tey léegi daal suba xaaral Fatma dina ñëw sa koñ jël si la inshallah suba dinaa ñëw nga génne mafia bi amul problème génneel mafia bi ma ñëw inshallah non maa la ko wax acca jox ko ma génneel ñëpp suba ñaari kaddu rek génneel ñëpp félicitation acca waaw
Fama Dia ñun tey dañoo bëgg barki sëñ Bamba bu waa mii dafa bokk ci làmb lamb moo xaw a yéem rek mais moom dafa bokk ci lamb fii du place am dama bëgg gars yi jox ko ci combat yu mag yi muy bëree Diop Boy Diop mu ngi nii ñun ñëpp ñoo ngi ci ginnaawam soo gisee sax mu bëree nii tey dañoo amoon dem suñu benn doom bu doon bëree ñàkk muy bébé benn Siri Faye looloo tax mu demee nii mais fii du place am waaw ok xam naa dinañ ñëw gën koo yaatal aja àdduna ñëwal balaa combat spécial bi muy Birigueur bu Ngor ak ki nga xamante ni Fama Dia moom mooy Double Diaglé nga baal ma Thiatou Benzo da doon bëre démb sama rakk la bàyyi dafa ñàkk mais victoire bi moom laa ko may macha allah Thiatou Benzo moom laa may victoire bi sama rakk la macha allah waaw maa ngi bëggee képp kuy bëggee Bouba rek barki alxuraan su ma tuddul tur maa ngi sant ñëpp d'accord gërëm naa ci yow nga gën a gërëm waaw suba maa ngi lay xaar nag merci maa ngi lay nuyu bu baax a baax Fallou Fall Galso àdduna bu toogal Touba maa ngi koy nuyu moom aussi Double bu Diaglé Galso bi ngi 94 noonu ak Birigueur bu Ngor àdduna ñu ngi àdduna ñu ngi lay nuyu waaw di leen fay Fatma Dia di leen nuyu yéen ñëpp félicitations démb yaa doon bëre waaw dem maa doon bëre waaw yaa kii Ndiak maa ngi jaag waaw yow yaa daan maa daan mais arbitre bi moom la jox ndam quoi waaw waaw mais arbitre bi dama leen di wax rek entraînement yombul quoi bër bu ndaw préparé pendant 3 mois amoo jàppale nga manqué jàppale lu duróom xam nga ñëw pare 3 mois ñëw ba fii nga daan bu leer naaj ba arbitre bi xam ne arbitre assistant nga xam ne yaa daan ñu jokkee victoire def nga recours dañoo ne ma naa dugal recours maa mais arbitre assistant bi nee na ma yaa daan waaw ma ne ko yow ba nga xamee ne maa daan da ngay arbitre daa juum war nga mën a signaler quoi daa juum mu ne ma léegi demal nga topp dem topp yoon nga def ko mais sa mbokk journaliste yi ñëpp nee nañ ma yaa daan macha allah waaw ñu doon seetaan ak lu lamb ñu mën nañ ma daan macha allah waaw di sant ñu jàpp ci combat bi rek parce que temps amul ndax naa combat bi dañ koy ciblé léegi waaw di sant sama jigéen sama jarbaat bi di jaawara di sant sama mag Ousmane di sant Galas Ndiaye di sant Baba Gale ak waa jàppoo Samb yëpp aw ma seen fay di sant Guédiawaye 54 AG yëpp di sant Diamaguène bloc 16 bi yëpp aw ma seen fay Laurent Ndiago seen loow gis naa sa liggéey di la sant di la gërëm di sant Guédiawaye di jégaluwaat bu baax waaw di leen wax ni ndam li sama ndam la nag macha allah incha allah aja àdduna mi ngi noonu merci beaucoup jërëjëf ndeysaan ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy combat spécial bi muy ki nga xamante ni mooy Birigueur bu Ngor ak Double bu Diaglé Double bu Diaglé ndeysaan ñu si profité waale di nuyoo waale téye nga ma ba heure bii nangoo ma nuyoo rek maa bàyyi mu nuyoo nuyoo moom wees na non Serigne bu ma naa ci waay père maa bàyyi mu nuyoo yow lamb jaa ngay jëg ngay door a nuyoo ñu leen di lamb di xool ba xam niin nañ wala niin nañu waa liggéey bari demee nag ñaari xale yoo xamante ni nga liggéey day toll foo xam moom état de forme macha allah ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci defet waaw muy su ma juumul Birigueur gisaguma defetam mais dafa mel ni sa ngóor si moo doon tëgg dem lamb ji waaw démb da koy félicité mais kii mu mujj a jooyloo fii si stade bi waa Elton Diaz moom mujj a jooy mujj daan sama mag ndeysaan ñi ngi noonu ndeysaan Père Mbow combat spécial de la soirée il fait 18h42 Birigueur bu Ngor ndeysaan ak nga xamante ni moom mooy Double bu Diaglé waaw arbitre bi mi ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu dëgg la waay sifflet bi moo leen di boole te moo leen tàggale waaye duñ ko jëfee ndeysaan Père Mbow waaw sifflet bi moo leen di boole moo leen tàggale mais duñ ko jëfee waaw parce que li tax loolu mooy combat de tous les dangers ñoom en général dañuy dem ba àgg foo xamante ni si waruñu fa woon a àgg il fait 18h42 minutes at bi sifflé na Birigueur Double bu Diaglé Birigueur mbokk yi moom ngeen lu bëri noonu Double bu Diaglé moo ñu war kanam noonu ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu lamba ji dàq si dóor bu daanu Double bu Diaglé nag dafa mel ni moo bëgg a tricher waaye Double bu Diaglé ndeysaan gisuma Malick ak dafa mel ni moo bëgg a tricher fi ne Malick ak Abdou Aziz xoolal ni ñu toog wala ñu ngi taxaw ay arbitre yi duñ fekkee jàmm déggal mu naan songoo waaye leen Abdou Aziz teel Malick bala moo crise Double cardiaque bu Diaglé Birigueur ndeysaan waaye Double bu Diaglé mi ngi noonu waaye nag Birigueur mi ngi ni tekk di ko dëgg Birigueur bu Ngor Double bu Diaglé ndeysaan laay gay ne sax laa ko tegoon dañoo nuroo Birigueur moom moo féete à droite ani waa Ngor Double moom moo féete à gauche ani waa Yëmbal ak Malika ndeysaan combat spécial la combat spécial de la nekk soirée combat boo xamante ne waroon naa mën a nekk sax grand combat mais ku ko defoon grand combat doo ci xuloo kenn ci mobilisation looloo am kay ñi ngi noonu Birigueur nga ni soo xoolee stade Ngor dara xewagul laa ilaaha illallah ñi ngi Double noonu bu Diaglé Malika ñaari xale yaa ngi doon si gémm moo Fatma Dia ñoom ñaar dañoo tolloo sax Double bu Diaglé mbém na est-ce que bokkuñu kër waaye lu mën a am bu leen fàtte diggante Talfa ak ki nga xamante ni mooy ama neex ñi ngi noonu ndeysaan ci kanam tuuti la ndeysaan Double bu Diaglé ak Birigueur ak Birigueur lan mooy xew lamb ji si xeex si bëre lay commencé mais damay ragal mu jeexee si xeex waaw noonu la demee loolu mën naa ne lamb ji Birigueur bu Ngor
parce que ñoom ñaar ñëpp ndaamal match lañu. te Birkel xeexkat la. gudd ñu bopp waaye gàtt ñu bopp. dëgg la ndeysaan Père Mbaw. ndeysaan loolu mooy ndaamal match. Double Birkel. boobu Diallo cokkaas na gauche. laa ilaaha illallaah Birkel bi ñu def nii. Attention day xeex. Birkel day xeex xeexkat la. Birkel bi ndekete xeexkat la de. plaqué na ko. waxoon naa la ko. gis naa xeexkat. waxoon naa la ko. waxoon naa la ko. Birkel doon na Double bu jagle. gis naa waxoon naa la ko. Birkel bu ko doon na ko. man Père Mbow nag maa ngi door a gis xeexkat nag man. waxoon naa la ko. man xeexkat maa ngi koy door a gis. waxoon naa la ko. mbër feeñ na. waxoon naa la ko Père Mbow. daan bu ko def ci combat bi. Birkel dafa soxor dafa mën a bëre. yow ni nga koy waxee ak bi muy am sax mënatu koo xàmmee. déggoo ma dafa mën a bëre. laa ilaaha illallaah daa jaar yoon xale bi. lii ba jàmm la. Fallou Ndiol. kaka wala mu ñëw fi. ñëwal kaay. wala mu ñëw fi. kii daa toog ñëwal. Ndiaye kaay fi kaay fi. ñëwal. kaay fi. laa ilaaha illallaah. Birkel bu ngar. doon na mu daan. Double bu jagle. waaye ndeysaan. mais fils. bala ñoo ñëw ci grand combat bi. Père Mbaw. ndeysaan ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy le promoteur numéro 1 kon ni ñu ko waxee woon Père Mbaw. muy Fallou Ndiaye. kon li ma wax rek il a du mérite. te chaque jour da koy jëfee ci li nga xamante ni moom mooy ci jëfinam. nee naa leen moom wax ji bariwul. su wax ji baree du moom waaye bu jëf ji baree moom la. waaye Mara jëlal ñu plateau bi. xam nga lan moo tax muy référence. mooy dafa boolewul dara ak wax. Fallou Ndiaye bi muy tëgg fii fukki nit ak juróom daana ko gis. mais mu gëm yàlla xam ne rawa nga ca kanam. te yonent bi nee na ab ragal du am dara. tey buñ ne Fallou Ndiaye numéro 1 wala numéro 2. loolu moo lay wax ni la muñ dafa am solo ci jullit. waaye muñ dafa am solo ci doomu aadama. xam nga combat espoir yu nga duy stade bi ba mu mel nii. loolu du ay caaxaan. déggoo man la fay nañ bëri ay millions te mënul indi. ala kulli xaal. gis nañ fi lamb ju ne. tey boo xoolee ci lamb ji da ngay doyal. ndax stade bi fees na. am na ambiance man waxuma la dara waaye mais mbër ya ma jaaxal. amul benn mbër buy bëree nga naa acam. acca ñu bàyyi ko mu nuyoo. acca bismillah Fallou. acca Fallou ñu ngi lay nuyu. waaw Fatma ñu ngi lay fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay di ziar Père Mbaw di ziar sëriñ bi nga toogaloon léegi. ndeysaan. ñi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers di ziar sénégalais yëpp diaspora bi di nuyu xam naa tey waruñoo mer. non kontaan nañ ñee nag. tey kay kenn merul. waaw tey jàmm naa kenn merul di ziar ñëpp di nuyu sama frère yi nekk extérieur jël nuyoo bi teg ko ci loxo Sow Ndiaye waaw jël nuyoo bi teg ko ci loxo say Sow Ndiaye di ko félicité ci Maroc bi gis naa ko Maroc sama frère ak sama frère yëpp di am mbégte ak contentement bu am solo Fatma di wax ne vraiment kontaan nañu bég nañu ndax Fatma woo dañu wuyu si rek dafa neex. mais Fallou. mu àggali. waaw. woo dañu wuyu si rek dafa neex. te dañoo woo tey ñu wuyu si ñu kon loolu lañ ciy sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sant suñu ay waajur bu baax. ndeysaan. ndax li yaakaar naa. stade bàyyi noonu. waa ñaan waajur la xoolal rek ma li yombul li yombul. yaakaar naa. wax nga lu garaaw. li am solo mooy. wax nga lu garaaw. fexe say kilifa say waajur ñaanal la. waaw góor. ñun sàkk ñaan bi ñuy sàkku mooy suñu ñaanu waajur. waaw góor. te ñu ngi koy biral di ko gën di sàkku. waaw. te duñ ko taayee di sàkku. déedéet. kon ñu ngi sant suñu yaay bu baax. di ñaanal suñu waajur góor comme tëdd suñu boom gënal ko fu mu jógee. ndeysaan. di wax ne tey am nañ mbégte am nañ contentement bu baax. ndax dañ li ñu gëm toujours rek mooy lamb mën nañ koo def sans sponsor lamb mën nañ ko def sans parrain li yaakaar naa da koy firndeel tey ñu gis combat bi ni mel nga xool ñi fi jógee mbëri daan ñibbi mbëri daanu ñibbi ba heure bi nga gis stade bi ni mel nga xam ne vraiment dañuy félicité équipe bu Ndiaye production bi yëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di la gërëm yow tamit Fatma Dia ndax vraiment am nañ ci liggéey bu am solo. ndeysaan. di nuyu sama jigéen tamit pël bu rafet di ko ziar ak nenem boobu di ko wax ne ñu ngi koy waa princesse di ko wax ne ñu ngi koy ziar bu baax moom sama rakk la sama xarit la di ko wax ne doom ji dum am ndey ak baay. amiin amiin. di sant tamit Fatma Dia bu baax ndax Fatma lépp lu ñu ñëwee mu ko ca lépp lu ñuy def moo ñu ci jàppale di ñu ci dooleel. ndeysaan. kon dañ lay sant bu baax di la gërëm. di la wax ne Fatma amuñu sa fay. ndeysaan. amuñu sa fay benn yoon ñu ngi lay sant di la gërëm. gis nañ taxawaay bi nga am ci Ndiaye production équipe bi yëpp di wax ne daal kontaan nañu di wax amateurs yi kontaan nañu di jox gars yi rendez-vous incha allah le 4 avril fii ci arène nationale mise bu neexee yàlla 20 millions lay nekk dina am ay trophée yoo xam ne dañu ko ci tegaat ndax bisu 4 avril la bisu indépendance la incha allah dinañ ci créer ay innovation
dinañ ci fexe ay trophée yoo xamante ni jàpp naa képp ku amateur daal it incha allah sa xol na sedd te di nga kontaan. non man benn question rek la am Ndiaye. sa secret ci wàllu maanaam xeetu ni ngay nommé combat man moo ma jaaxal différence de poids du am doo ni kii moo ëpp kii doo ni kii moo nangam doo ni kii mais et puis ba pare boole ko da ngay organiser espoir yoo xamante ni kenn ku ci ne mat na ba grand combat lan mooy sa secret. waaw non xam nga lamb moom liggéey la te ñun yaakaar naa lamb ñu ngi ci bëgg a def ay fan ñu ngi ci bëgg a def ay bis xam nañ mbër yi chaque dimanche ñu ngi siibu xam nañ qualité mbër yi xam nañ mbër bu baax xam nañ mbër bu baaxul xam nañ mbër bu baax xam nañ mbër bu baaxul xam nañ mbër bu mobilisé xam nañ mbër bu mobilisé wul. dëgg la ndax yaakaar naa boo gisee lamb xale yi ñu tëgg fii tey muy Jinne bu ndaw Njaxas gi ay xale lañ. waaw boo xoolee tey ku ci ne bii mooy sa deuxième grand combat tey ñu ñëw def liñ def moo lay wane kenn démérité wul ku daan ak ku daanu kenn du démérité. dëgg la waay di visé bépp lutteur boo xam ne bëri nga ci lamb tey mooy nga daan mun nga daanu ndax ku daan ñàkkoo comme loolu lay wax tout le temps ndax vraiment teg nañ ko ci yoon def nañ mobilisation bu am solo ñun dëgg lamb ji bég nañ kontaan nañ am nañ mbégte total Fatma am na ni satisfaction totale. macha allah ndax wax dëgg yàlla woo nañu wuyu si la rek Fatma dafa neex. dëgg la waay mais Ndiaye tey ñu gis stade bi du mel. waxoon nañ ko li nga tëgg après ci jour bi ne ko gars yi di xam ñu gis ne stade bi tey boo ñëwee fekk mu dafa mel ni tey combat yi ay millions. ndax naa bi waaw lan mooy secret bi chaque jour benn wax ngay wax sa wax bariwul mais boo génnee rek ñëpp xam ne génn nga. waaw non loolu mooy lamb actuellement dañ koy toll ci koo xamante ne nii li am solo mooy ñu ne ñuy liggéey. ndax ay ndaw lañu nekk ci lamb lii suñu rôle lii suñu bëgg-bëgg woo nekk suñu gëm-gëm mooy ñu liggéey te yaakaar naa ku liggéeyu doo jariñu ku liggéey rek mooy jariñu. dëgg la kon li ñu war rek mooy liggéey concentré wu ci événement yi nga xam ne moom la ñuy def focus ci bu baax a baax te incha allahu rabi ci loolu lañ nekk ñu ngi tey le 25 janvier buñ fa jógee ñu ngi jëm le 4 avril kon li ñu war mooy focus ci li ñuy def comme li ñuy def yokku suñu ay ambition yokku suñu ay vision te yaakaar naa équipe Ndiaye production ci loolu lañ nekk te liggéey bi dina gën a yaatu Fatma di gërëm kenn ci ñun muy Baye Jini si la ci Darkinda nga xam ne sama rakk la sama xarit la sama frère la sama doomu ndey sama lépp la maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax vraiment day am solo ci Ndiaye production Ndiaye production bi di ko wax ñu koy ziar foofu mu ne ci Italie di nuyu tamit Mbaye Mbombay bi toog nga xam ne moo tëgg démb waaw di suñu rakk di suñu frère di suñu xarit di ko wax ne ko lamb incha allah di ci kanam rawati bët dinañ ci gën a liggéeyaat gën a taxawaat ay lambam ba incha allahu rabbi nga xam ne dina gën a am satisfaction di nuyu ku mel ni am di Moustapha nga xam ne ñoo ànd mooru parcelle mu ngi nii toog di sama xarit sama doomu ndey di sama frère nga xam ne vraiment liggéey bi dañ ci bokk lu bari moom dañ koy sant dañ koy gërëm di ko jox wàcc waayam. gis nañ tamit Mansour Ba toog fi wax ci yow témoignage yu rafet. waaw non Mansour sama frère la wax dëgg yàlla booy joxoo ma de Sura ñoom Fatma nga jox quoi. di sant Sura yaa ngi directé. di sant Mansour Ba ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziar moom suñu frère la suñu rakk la wax dëgg yàlla muy nit ku baax nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama nit ku respecté doomu aadama te ñun Fatma ay valeur rek ci la ñu ànd ak doomu aadama ak respect ak cër. wax dëgg yàlla te gis nañ ko ci moom bon moom sëg kon ñu ngi koy ñaanal yàlla lépp lu mu sumb suñ boom oyofal ko tegal ko ci lu kawe njortoom moom suñu frère la comme ni mu ko waxee di sant ku mel ni Moustapha Mbeng ñoom Pape El Capo am di Moustapha ñoom Cheikh Seydou Mbappé Mbaye Mbombay mi toog ku mel ni ñoom Yande Diop sama mag sama xarit Babou Fall président ku mel ni Dieye ñoom ñëpp suñuy frère lañ suñuy xarit lañ di nuyu sama rakk xam ne nii moom may woon ni ata nga xam ne amul benn njëriñ coo rek ata ak coo rek lu may tegal ak buubi lu ma ko lijjanti loo mënu ko lijjanti ata maa ngi koy ziar booy damaa nekk direct di nuyu sama rakk ata comme ni ñu koy waxee sama frère sama rakk sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax moom it di nuyu équipe bu Ndiaye production bi yëpp Elas Mbeng équipe général business bi bu mel ni Mame Fatou Ndongo Mandiaye Ngañ nga xam ne ñoo géré li nga xam ne mooy général business ñu ngi leen di ziar di leen nuyu ndax tey it bu ñuy dëgg làmb ñoom ñoo jël ci liñ am jàppale ñu ko dooleel ñu ko yéen waa Kewele moom leen benn njëriñ lu ay wax ak encaissé mais général business ñu ngi leen sant leen gërëm yéen Kewele fa dañu leen dimbale rek ñun ndax amul am seen njëriñ bariwul en tout cas am nañ mbégte Fatma am nañ contentement di
di jox ñëpp tamit mais rendez-vous. waa diaspora bi loolu leen di wax ne nañ kontaan nañ ci. waaw non diaspora bi ñun ñoo gën a kontaan diaspora bi suñu frère ñoo fa nekk suñu ay doom nday ñoo fa nekk ndax ay sénégalais ñoo fa nekk jël naa nuyoo bi naa teg ko ci loxo sëñ Sooy sëñ bu Njaay di ko nuyu moom sama frère la maa ngi gis message am léegi sama mag la sama xarit sama lépp di dem Amérique seeti fa Xaadim sama frère moom it Xaadim Njaay nga xam ne mooy Italie production maa ngi koy nuyu di ko ziar ku mel ni Cheikh Moustapha Amérique ñoom maa ngi leen di ziar samay rakk lañ ñoom sëñ bu sama mag la mais ñooñu ñee samay rakk lañu maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay ne leen ñu gën a góorgóorlu yàlla baax na te incha allah dina baax ndax ay jàmbaar lañu. kon daal rendez-vous incha allah le 4 avril incha allahu rabi. Miss ah bés mooy wax Miss bi. jox ko micro bi. le 4 avril Miss ñaata la. bés mooy wax Miss su 4 avril bi. waaw asalaamaaleykum Fatma nuyu naa la ziar naa la di nuyu mbokki amateurs yi ñuy seetaan yëpp ci Kewel Info d'abord di la féliciter balaa may féliciter Fallou Ndiaye dama lay féliciter Fatma yow li tax ma lay féliciter mooy tey da ngaa liggéey bu mucc ayib ci Kewel Info liggéey bu am solo ba tey Kewel Info mun dugg am 300000 abonnés tey yaakaar naa ni li des pour ngeen am 300000 abonnés ay benn ñaari nit la ñoo xamante ne bu ñu abonné ni rek fu mu toll nii ngeen am 300000 abonnés kon loolu dañ leen ciy féliciter di leen sant yéen ñi nekk ci terrain bi ndax yéen a ngi jëmal làmb ci kanam ndax Lutte TV am na li mu béy ci waaram waaye yéen itam am na li ngeen wane waaye itam pédale yi tàkk na de waay Fallou Ndiaye tey yaramam tàng na de oh les feux d'artifice boo toll di ko dégg de boo toll di ko dégg ci làmb macha allah public bi kontaan nañu macha allah le public est content gars yi ngi jubilé gars yi public baa ngi jubilé macha allah. macha allah waaw Fatma vraiment gis nga Kewel Info am na 300000 abonnés Alaaji Fallou Ndiaye félicitations Kewel Info am na 300000 abonnés yoo xamante ne connecté wu nañu te di rafetlu seen liggéey parce que comme ni ma ko waxee ñun ñëpp ay concurrents lañu waaye ñun ñëpp ay frères lañu concurrence ci lu rafet la ci ñuy jàppalante la ku nekk di wane boppam ci liggéey bi. te yaakaar naa ni Kewel Info yi ni ngi wane seen bopp ci liggéey bi kon bu ñu demee ba gis leen ngeen am 300000 abonnés dañ leen di ñaanal ngeen am ay millions abonnés di ko ñaanal itam képp koo xam ne yor na site internet ci làmb ndax biir sport day liggéey bu rëy Canal Plus di liggéey bu rëy chaîne sportive yu mel ni RMC di liggéey bu rëy ñoom ñëpp ñu bokkandoo le paysage audiovisuel kon félicitations tey bu ñu demee ba làmb tey ay espoir mun a melal nii arène nationale loolu satisfaction bu mag la di ci félicité Fallou Ndiaye gis nga champion ba leen nekk ci digg géew bi moom laa leen présenté démb muy Iron Bibi ñëwaat na tey lii dafa nekk ci loo xam ni dafa bokk ci loo xam ne dafay yokk làmb mais en tout cas encore une fois Fatma félicitations à boy bi ko fekkee muy Mansour mu fekk ko fi tamit mu nekk technicien félicitations à Fallou Ndiaye qui a investi beaucoup de moyens ci biir li nga xam ni moom mooy Kewel Info làmb ji moom la ñuy présenté noonu moom mooy production itam ñu koy félicité moom itam entrée en matière am démb na làmb gën a góorgóorlu ñu ñëpp ñu joxante loxo promoteur yëpp réussir moo xam alburaax la muy tëgg suba muy def face to face tey di tëgg semaine prochaine moo xam jàmbaar la muy tëgg le 15 moo xam jamaïcain production la muy tëgg le 8 mbapat moo xam makan la moo xam batora la moo xam képp kuy promoteur yàlla na la yàlla defal jàmm ça c'est une fête ñu am plus de 17000 personnes yu nekk ni seetaan làmb ji actuellement yàlla nañ jàll yokk xéwal yi sàmm làmb ji te vraiment di ñaanal président Bira Sène yàlla may ko mu réussir mission bi di féliciter président Malick Ngom pour le très beau bilan bi mu fi bàyyi en si peu de temps jërëjëf soxna Fatma Dia. non mais waxoo ci miis bi de. moom it di ko non miisu Carafil bi waxoo ci de. mais miisu Carafil bi Fallou Ndiaye la ma tax mu lay tayle. non miis bi man maa wax Fallou Ndiaye benn affaire. waaw yàlla bu ñu boolee ñu ànd di liggéey. moom mu prévoir woon 15 millions. 15 millions nekk mise bu mag a mag a mag a mag.
boo xam ni prévoir na ko incha allahu rabbi le 4 avril. ci diggante bi ma court-circuité ko ak jamaïcain ñu ñëw teg 20 millions. kon lu ci war mooy lan dañ koy utili sponsor yokkal ko 5 millions mu teg 20 millions le 4 avril. mais Diagne di la féliciter ndax. waaw mais Fatma à travers lamb ñu ngi nuyu Def suñu copain Def nga xam ne moom ci ci kii la yëngu Siin la nekk def importation di jënd ay bagage ku soxla bagage mu jënd la doomu ndey Mody Mbaye sama xarit sama doomu ndey nga xam ne Mody maag moom dem samedi ak dimanche la suñu benn xarit bu nekk fële ca Chine ñu koy wax Def nga xam ne déjà bu ñu soxlaay matériel Chine moom moo ñu koy commandeel andil ñu ko ci moins de 48 heures wala 72 heures nga xam ne kooku jàmbaar la te liggéeykat la doomu Sénégal la pël nee na kontaan na ci yow ñu ngi koy nuyu bu baax di ko nuyu ca Chine di ko wax ne bagage incha allah bientôt nag si ñu ngi lay jox sa wàcc waay bu baax a baax mais pël nee na kontaan na ci yow waaw pël bu rafet ñu gën a kontaan vraiment am nañu mbégte moom bu baax mais félicitations à nous ndax à travers waaw mais Fatma ñu ngi 300 000 abonnés waaw non Fatma félicité moom nag maa war a fay nag non man nga war a félicité non mais dama lay félicité mais dama war a fay nag ndax wax dëgg yàlla su ma la defalee tey direct yow kese ngay direct nga am 300 000 abonnés kon nag may félicité sant ma gërëm ma ndax nag yàgg naa la dimbalee tey dem dimbalee dinaa la kon Fatma déet dimbalee sa doomu ndey pël moo xam naa doom mu ngay reef comme ma ngay ñaaw de mais xam nga pël sama way xarit lañ en tout cas dimbalee dinaa la comme ci dimbalee laa dëkk sama 300 000 abonnés yi nga xam ne bu ma doon déet da nga naan 300 000 abonnés Ndiaye production yi mais en tout cas kontaan nañ ci ñëpp wax dëgg yàlla am mbégte ci ñëpp di la wax ne félicitation Fatma yow mérito ma lu ne ndax vraiment jàmbaar nga di nuyu sama rakk papa nga xam ne boo demee fële ci rond-point Dominique Assane Ndiaye Bawol nga xam ne boo demee fële ci Dominique ku bëgg bu baax boo demee mu defal la ko moom sama rakk la sama xarit la di nuyu Xaadim Anta Seck tamit sama frère nga xam ne sama waay la sama xarit la lu wane mu ngi ci di nuyu Assane Ndiaye Bawol sama frère la sama mag sama xarit moom maa ngi koy nuyu di nuyu ku mel ni Pape Abdou Fall nga xam ne suñu kilifa la suñu lépp la wax dëgg yàlla luñ ne mu nga ca taxawuñu ci fu ne jàppale ñu ci fu ne dañ koy sant di ko gërëm ci lépp ci lu muy yëngul ko ñaanal yàlla suñu boom kàttanal ko doole ko bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam a kanam di nuyu ku mel ni Jéey tamit nga xam ne Jéey seen sama mag sama xarit di nuyu tamit Alaaji Yande Diop nga xam ne moom l'infatigable laa koy wooyee kenn moom ci Ndiaye production ndax taxawaay bu am solo yoom ci Ndiaye production dafa am solo di ko nuyu bu baax di ko ziar di ko jox wàccu waayam di nuyu équipe bu Ndiaye production bi yëpp wax ne kontaan nañ arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi grand combat de la soirée Djiné mu ndaw la ak ki nga xamante ni moom mooy njaxas gi ci kanamu promoteur bi di Fallou Ndiaye dafa Fallou Ndiaye il fait 19 heures 1 minute ndeysaan njaxas gi ak ki nga xamante ni moom mooy Djiné mu ndaw combat bu gaaw ma Fatma Ndiaye profito amaana ci 300 000 abonnés Serigne macha allah félicitations à Fallou Ndiaye production à Ndiaye production day dem day jeex waaye yees doomu ndey Babacar Ndaw sama frère maa ngi lay nuyu bu baax a baax Siri Awa Ndiaye jërëjëf Fallou Ndiaye si bis bu am solo bi nga xamante ni président ko wax attention xeex raaj jàppante jeex baadu jeex ma Fatma Djiné mu ndaw njaxas gi baadu jeex journée Fallou Ndiaye production baadu jeex fii mi ngi noonu baadu jeex fii mi ngi noonu jaxas gaa lay door ba kawru am attention mi ngi door la ilaha illallah la ilaha illallah njaxas gi Djiné mu ndaw métti na la ilaha illallah mi ngi door door ya métti na mi ngi door mi ngi door door ya métti na mi ngi door mi ngi door door ya métti na mi ngi door door ya métti na mi ngi door mi ngi door la ilaha illallah métti na waa Djiné mu ndaw 150 coups la ak la ilaha illallah 154 waay lay leen waay li la ana ay mbokkam ana ay mbokkam la ilaha illallah waa ni papa boy mais gaynde la waa kii mi ngi encaissé day encaissé gaynde la mi ngi door allahu akbar la ilaha illallah sum ko encaissé mi ngi wonte encaissé ba tour mu daanu sum ko encaissé wonte Djiné mu ndaw boo génnee ci gaynde la daanaan nga gaynde la waa kii jàmbaar la ma ngay xeex ak moom ndeysaan ndax da ngay door waaye Iron bi mi ngi nii toog arbitre teqal na ko arbitre atte na ko nangu na ko arbitre nangu na ko waaye Iron bi mi ngi noonu toog arbitre nangu na ko ndeysaan mi ngi Iron bi le Burkinabé la un champion monumental ndeysaan tey jaay da nga am gan muy Iron bi nekk Burkinabé ñëw seetaan si li nga xamante ni moom mooy sa lamb la ilaha illallah Iron bi tey ban satisfaction nga am ci Iron bi mi nga xamante ne jóge ba Burkina ñëw seetaan si ci li nga xamante ni moom mooy sa combat waaw non xam nga ñu ngi koy nuyu bu baax Iron bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mu jógee ba Burkina tey ñëw pour accompagner ki nga xam ne mooy Tapha Tine di jàppale ko ci événement yi noonu def démb ak événement bi ñu jëm bu mel noonu nag yaakaar naa bu ñëwee pour soutenir ki nga xam ne mooy Tapha Tine
jàpp nañ ne Fallou Ndiaye la soutenir ndax doomu Bawol la soutenir te bu soutenir doomu Bawol ñëw pour jàppale si doomu Bawol pour dooleel ko jàpp nañ ne fay tey jaay production ko soutenir moom aca arbitre sifflé waat na mooy Bamba El Capo ci Italie sama xarit sama doomu nday moom nga xam ne Bamba El Capo mooy moo ma nekk diaspora bi yëpp moom gérer ma compte TikTok bu Kewel Info gérer ñu lu bari vraiment macha allah mi ngi noonu ñi ngi xeex ñoom ñaar daa mel ni jeexaat la bëgg a def day delloo wàll loxoom fu mu ko jeexoon daa mel ni njaxas gi jeexaat la bëgg a mais dina attention mooy Tapha Tine jàpp nañ ne Fallou Ndiaye la soutenir ndax doomu Bawol la soutenir te bu soutenir doomu Bawol ñëw pour jàppale si doomu Bawol pour dooleel ko jàpp nañ ne fay tey jaay production ko soutenir moom jërëjëf aca arbitre sifflé waat na mooy Bamba El Capo ci Italie sama xarit sama doomu nday xeer nga xam ne Bamba El Capo mooy moo ma nekk diaspora bi yëpp moom gérer ma compte démb ak événement bi ñu jëm bu mel noonu nag yaakaar naa bu ñëwee pour ak soutenir ki nga xam ne mooy Tapha Tine jàpp nañ ne Fallou Ndiaye la soutenir ndax doomu Bawol la soutenir te bu soutenir doomu Bawol ñëw pour jàppale si doomu Bawol pour dooleel ko jàpp nañ ne fay tey jaay production ko soutenir moom aca arbitre sifflé waat na mooy Bamba El Capo ci Italie sama xarit sama doomu nday moom nga xam ne Bamba El Capo mooy moo ma nekk diaspora bi yëpp moom gérer ma compte TikTok bu Kewel Info gérer ñu lu bari vraiment macha allah mi ngi noonu ñi ngi xeex ñoom ñaar daa mel ni jeexaat la bëgg a def day delloo wàll loxoom fu mu ko jeexoon daa mel ni njaxas gi jeexaat la bëgg a mais Djina bu ndaw jàmbaar la cette fois-ci est-ce que Djina bu ndaw du ko tendre piège non Djina bu ndaw jàmbaar la ñi ngi xeex jàpp na ko lu mu la waxoon mi ngi fayu day fayu mi ngi fayu gaynde la bu yeewoo kay jàmm jeex Djina bu ndaw njaxas gi dina jël na ko Chirip Djina jàpp na Djina bu ndaw jaxas gi dellu nañ fu ñu nekkoon journée Fallou Ndiaye production mënul yomb le numéro 1 des promoteurs mais bii dama koy def drapeau Kewel Info 300 000 abonnés macha allah félicitations à toute l'équipe de Kewel Info ndeysaan ñi ngi noonu jaxas gi Djina bu ndaw fu la jaxas ba Djina bu ndaw rëpp na moom ak jaxas gi mais Djina bu ndaw ndaanaan la non bërekat la jaxas gi Djina bu ndaw dafa baax li ma ci jaaxal promoteur bi tëgg mi ngi toog di seetaan aisément non mais c'est le promoteur faralul kenn lamba la faral ndeysaan ñi ngi noonu pourquoi pas waa NGB anañu waa Kër Massar la ilaha illallah Djina bu ndaw am na lu muy tante moom am Djina na bu lu ndaw muy tante jaxas gi dafa sori ca xabal bi Djina bu ndaw jaxas quel combat jaay production quel mi ngi doon combat ci suuf combat bu neex Djina la
waaye ñas teraanga ñu ngi koy nuyu. waaw doomu gasel. kenn du moom. borom garabu ngóor yi ñoo ngi koy nuyu moom suñu xarit la. di nuyu Serigne Samba Ndour borom Touba. borom Touba kenn du moom. Fallou Fall Galzo Touba ñoo ngi koy nuyu Galzo 94 ndeysaan. waaye mi ngi noonu ndeysaan. ñoo nga noonu. jaxas gi. jinne fi mu tee baax na moo tax nanguwul bàyyi. waaye Papa Dia Ndiaga Matar Doro maa ngi leen di nuyu ñi ngi seetaan direct Kewel Info. ñoo ngi leen di nuyu ndeysaan. toute la famille Dia depuis Yëmbal ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñi ngi koy seetaan. ndeysaan. ñi ngi noonu jaxas gi jàppul. dina ko daw lay daxee la da koy bëgg lay daxee la waaw dina mu daw jinne la jinne mu daw Vous avez peut-être confiance en Tapha Tine? Bien sûr, c'est mon jumeau, je l'appelle mon jumeau et je l'apprête spécialement pour ce combat. Mentalement, physiquement, tout. Et on sera prêt le jour J. Le jour J, j'espère que tu seras avec Tapha Tine pour pouvoir faire sa chorégraphie, bien sûr, communément appelée Touf ou bien Bac. Bien sûr, bien sûr. Pour pouvoir esquisser des pas dedans. Ah oui. Bon, en tout cas, merci. Merci beaucoup. Et vraiment, merci pour l'honneur. Et je vais jamais oublier ça, franchement. Bien sûr. Je suis arrivé au Sénégal hier et je me suis senti chez moi. Et comme on dit, c'est l'Afrique. L'Afrique, c'est pour nous et nous devons toujours valoriser l'Afrique. Merci. Bien sûr. En tout cas, comme je vous l'ai dit tantôt, vous êtes ici chez vous. Merci beaucoup. Ok, merci. ndeysaan di ko remercier bu baax a baax moo Iron bi doomu ndayu Boubacar Ndour waaye ki nga xamante ni moom mooy Birigeur bu Ngor. borom kaawo bi balaa grand combat bi di ñëw Birigeur ñu ngi lay nuyu. sama tuwe ñëw na maa ngi lay ziar gaay di la jox sa mais yow Iron bi mii yaa siy dugg demal. non xamoon ni la toll. demal non bàyyi naa ko ñu ngi lay nuyu di la féliciter macha allah bi nekk sa ñaata combat. 9e combat. waaw perte benn par décision arbitrale. Ok. waaw di sant yàlla nag di wàll alhamdulilah 8 victoire waaw. macha allah alhamdulilah rabbil alamin quoi xam nga. di gërëm waa mais jinne mu ndaw damay indi ko. di gërëm waa Ngor yëpp Ngor Wakaam yow xale bii ñëpp ñu leen di gërëm di gërëm waa Ñoojoor xam nga rek waa diaspora bi yëpp tamit ñu leen di gërëm di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax parce que dinaa combat bi ñu ko jëlee quoi xam nga boo gisee forte mobilisation bi di ñëw tey xam nga rek dañ naa teg loxo quoi wax dëgg yàlla xam nga di sant waa Ngor yëpp di sant bu baax imam Ratib xam nga bu jàllale nuyoo bi quoi di sant équipe tamit coutumière quoi di sant monsieur le maire di sant Lion Noir quoi xam nga di sant ak bu baax Alsane Okala aussi maa ngi koy sant bu baax barke alxuraan combat bi tëggatee mën a woon quoi mais damaa teg loxo. ndeysaan mu nekk combat boo xamante ne ki nga doon bëreel yàgg nga ko xamu la est-ce que réellement dafa mel ne loolu moom moo am. waaye li ma ko waxoon rek damaa umpale quoi moo tax parce que man tey fi mu toll si làmb nii tey fii du sama place. barke alxuraan karim mais ñàkk am adversaire moo tax ma jël ko rek. pour xam nga rek bañ a def année balance wala xam nga mooy loolu quoi. mais lépp sant yàlla la quoi tamit di ko encouragé bu baax a baax. mais li ma koy wax rek laa koy waxaat ba léegi mooy sama ngemb ba léegi mu ngi tas biir yëmbal. mi ngi biir yëmbal. pare ma yëmbal laay tas 100% bi dama koy tas. 100% bi mën nga koo tas. ci lii dama doon wane rek appel la woon. mais ki ma war a bëreel du moom. au suivant kon mu ñëwaat. au suivant ku ñëwaat. sama bër maa ngi ko teg si général Malika nag. la ilaha illallah na ñëw ku bëgg na ñëw. ku ñeme na ñëwaat. Père Mbow nee na li mu bëree lan la. Père Mbow nee na li nga bëree li nga xeex. mooy li la Fatma Dia wax léegi rek. waaw umpale ma moo tax mu topp média yi di wax rek mais tey dama doon ñëw wane na ko mu du mën a moom yàgg naa koo wax xam nga mais di sant bu baax a baax waaw di sant bu baax a baax xam nga rek di sant équipe bi yëpp di sant Père Ibou Diop As ñoom ñëpp maa ngi di sant quoi di sant staff bi quoi ñoom sonn nañ ci boo combat bi taxawee ba léegi macha allah génn ñu seen loxo si man barke Sëñ Touba damay dem ba mu jël damay am ñeemantal si ñoom damay tëdd ñu ne barke Sëñ Touba ay 3 heures matin lañ dugg si biir kër bi barke Sëñ Touba yowaat fajar nekkaat ci affaire yi ba xam ne ñu tey li ñu war a fay mooy tey ndam rek barke Sëñ Touba bilaay walaay tey bi may waaj a génn sama kër dama amoon problème mu génn parce que xam nga rek nit ñaa ngi taxaw xam nga xaw ma sax fu ma jaar quoi mais lépp sant yàlla quoi xam nga rek li ñu bëgg rek benn man bëgg naa leen bëgg macha allah alxuraan karim quoi di gën a waa Ngor yëpp Wakaam Yoff Almadies Trawo waa Niodior waa Fatick képp ku ma doon ñaanal maa ngi lay sant bu baax a baax ñu jàpp si combat bi aussi maa ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen jox xam nga di leen sant bu baax a baax quoi yéen tamit gën a sant bu baax merci beaucoup yow nit ku baax nga franchement ndax depuis combat ba mu taxawee yaa ngi foo diree te ndaanaan la di la fi nga teg sa tànk foofu la waa Ngor Wakaam Almadies Trawo ko ni mu ko waxee nañ ko jàppale ndax am na champion la am na fula am na fayda te nit ku baax la di la wax rek bon vent inshallah di la wax suba inshallah dañuy ñëw Ngor ñëw jël si la parce que affaire yi ñaaw si boobu yow nit ku baax nga nit ku baax nga
ragal féete day xañ a wërsëg. dëgg la woon nga fi nga féete mais doo tee ñaawoo si quoi. dëgg la ñun dañu am mbégte di toog ak yow sax. ndeysaan macha allah parce que ñun képp kuy jàpp ci lamb rek ñun dañu lay bëgg quoi. dëgg la ndeysaan non yow nit ku baax nga da nga mën fo. nit ku nekk am na koo dëkk quoi. dëgg la bu soo dëkk xew na rek. waaw xam nga rek yow ku baax nga. mais barke Sëñ Tuubaa ñun ñu ngi lay jox sa wàcc. macha allah merci beaucoup aja champion suba incha allah dinañ ñëw. ok Birigueur bu Ngor la mbokk yi di ko félicité waat bu baax a baax. di encouragé ki nga xamante ni. mais boy waaw noonu di encouragé ki nga xamante ni. Aïcha mi ngi ñëw. ndeysaan Siteu bu Ngor sama doom ji di ko nuyu. xool ko mi ngi doon ànd ak Fa Boy Jinne. waaye ndeysaan mi ngi noonu ñu xaar ki nga xamante ni moom mooy jinne bu ndaw mu ñëw toog nii mi ngi noonu ñu ànd ak waxtaan Fa ak Boy moom Jinne. li ngay def père ngay ñëw nii. dafa tooy kon bàyyi ko mbër mi ndeysaan ñu xaar ki nga xamante ni moom mooy jinne mu ndaw mi ngi ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Papa Boy Jinne ñoom ñoo ko dar noonu. ànd ak waa Kër Massar ndeysaan ñi ngi noonu non daf tooy bàyyi mbër mi toog nga ñëw toog ne ñu partagé micro bi ndeysaan ñi ngi noonu père ñëwal nii bu ñu xaar après ñu jox la ko ba xam jinne mu ndaw dina ñëw wala du ñëw paas la ko nga wax ak moom man ko ñu xool ba xam dina ñëw wala du ñëw day moom ñëw jinne mu ndaw mënul bañ a ñëw ndeysaan mais en tout cas ñi ngi remercier non ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon suivre à travers Kewel Info surtout ma diaspora bi ñu ngi leen di nuyu di nuyu ñi nga xamante ni kon li ma ko wax national international ndax tey lépp ñoom la ndax tey gis nañ bëgg nañ Kewel Info ñi ngi abonné di partager di aimer xam nga duñu suivre kon ni ma koy waxee rek ñoom ñu nekk ñoo xamante ni ay frère lañ ñii ay sœur lañ ñii ay papa lañ ñii ay maam lañ ñii ay yaay lañ dina wax nag Kewel Info kontaan nañ par ma voix xam nga 300 000 abonnés yi ni ngeen ko indee nice na neex na di wax rek man ak yéen ba 1 million d'abonnés incha allah en tout cas kontaane naa bu baax a baax di kontaane Serigne sama papa Père Mbaw moom it di ko remercier ndax tamit li ñu naan mag li la mënal ay doomam tey boo nekkee sa jamono ba sa jamono duñ ne wees na mais tey bu ko neexoon bu dem toogi jàkkaarloog ñun te lépp day baax mais dafa ñëw mu gën a baax tey mu encouragé ñu tout le temps bu ñu gisee même bu dee 5 minutes dina ko ñëw partagé ak ñun waxtaan ak ñun encouragé ñu félicité ñu ngi koy remercier bu baax a baax yow Serigne di la wax mention spéciale à toi kon ni ma koy waxee rek ragal féete da lay xañ sa wërsëg yow suma doom nga suma xarit nga weesu nañ sax cadre boobu noonu parce que comme li ma wax àdduna dafa am fu mu toll te li ñuy wax borom montre yu baax yi ñooy bokk heure yow nit ku baax nga nit ku ma bëgg nit koo xamante ni wax dëgg yàlla kenn du ma tudd ndax yow fu nit di wax ci Fatma bu la gisee noppi nga nekk nit ku sincère ci man moo tax ma jël la taf la sama wet wax dëgg yàlla di la ñaanal yàlla def la mag mu am ñam yàlla aar la yàlla sàmm la waaw di la wax rek lépp lu ñu am rek lépp lu baax loo xamante ne nañ ñaa ñëw ci man yàlla na ñëw ci yow loolu la lépp loo xamante ne mi ngi ñëw ci man ci lu baax yàlla na njëkk a ñëw ci yow ndax li ma lay wax sama xol laa ko tibbee nit ku baax nga tey bu yàlla doon ñëw dama indi lu baree bari na ñëpp ci yow ba pare su ma ci mënee am su ma ci mënul am duma ci am parce que yow yaa ma ji loolu en tout cas di la wax waa Dagana fierté nga ci ñun ndax ba nga ñëwee mbuus nga indaala waaye tey booy dem di nga yóbbu valise ndax lu la may loolu mooy fulla bi fayda bi ak jom bi waaye ci biir loolu sama papa Diaw kon li ñu wax fii sànq waaw sànq dafa am Alioune Seyde dafa wax ci yow témoignage bu rafet Def maa ngi lay nuyu Def borom Gunaas sama waa ji Def Alioune Seyde Serigne kaay nii waaw père ñëwal sànq non ñëwal non père ñëwal sànq Alioune Seyde dafa wax ci Père Diaw lu am solo ma ne ko Alioune Seyde dafa wax ci Père Diaw lu am solo mu ne Père Diaw waa Géejawaay dañ koo war a delloo njukkal na Père Diaw ñun ñi ngi ànd ñun waa Géejawaay am loo xamante ni ñi ngi ko war a def pour ki nga xamante ni moom mooy Père Diaw mais Serigne demal nga indi ki nga xamante ni moom mooy Jinne mu ñëw ñu toog waxtaan ak moom waaw looloo ma fi indi waaw Serigne dama ko indi en même temps Père Diaw day wax ak moom dama mbégte ci moom moom Jinne mu ndaw tey Alioune Seye dafa toog wax ba génnee xéwal ne gis ci ki nga xamante ni moom mooy Père Diaw d'accord Père Diaw témoignage bi nga xamante ne Alioune Seye def na ko ba génnee xéewal ne dañ la war a delloo njukkal dañ la war a jàpp dañ la war a téye parce que yow yaay monument Géejawaay ne Lirou Diane mu ni la mais kii mooy papay monument bi ñu gis fils de Balla seet si la waxat la même chose waaw di la nuyu nag bu baax baax kon li ma wax sànq yow suñu papa nga suñu maam nga su ma neexee maamoo la su ma neexee papa woo la ba pare suma xarit nga di la ñaanal jàmm taalibe Aboubacar Si bi jërëjëf yàlla aar la yàlla sàmm la yàlla bàyyi la suñu kanam ndax li ñu naan mat naa bàyyi ci réew en tout cas fierté nga si ñun ndax heure boo ñu gisee doo ñu cof da nga ñëw taxaw wan ni carrément ñi ngi ci yow ñi ngi lay ziar di la nuyu père yàlla na yàlla nangu di la wax ni rek bég naa
li ma bégloo mooy sama frère Mbaw Père Mbaw ñoo ànd ñëw ci làmb ji bi nga xamee ni Fallou day tëgg mais li may wax toujours rek ndeysaan Fallou mënulaa fay dëgg la bëggoo sax di dégg loolu mais as gor nga dëgg la bi nga jàppee Fallou ba léegi bàyyiwuloo ko Fallou nag bokk na ci promoteurs yi gën a xereñ heure bu tëggee bis rek amateurs yi gis ci seen bopp ma ànd ak suma jarbaat bu ñu Souleymane Lougaré TV lii tax ma ñëw ci plateau bi dama bëgg mbër am ngar mi bisu tey bi bis la boo xam ni li ma tax a toog ci plateau bi Fils de Balla moo tax ma toog fii li may wax rek day bisub tey bi bu dellu see di dimanche ba nu daje fi sunu borom dogal ñoom ñu déglu ma booleeg li nga xam ni moom la ñu xam suñu bëree ba pare rek ñu xam ni ku yàgg ci njaw di njaw loolu rek la. waaw dama am benn question pour yow ni mu bëree noo gisee. waaw. waa jinne bu ndaw à vrai dire man tey daf ma yéem ndax bëri na ci ngor bëri ci ngar mi waaw li mu doon wuti li kuy di métti métti wuti na ko ba am ko wane ne am na xam-xam li may wax rek mooy na téye Fallou Ndiaye ak fukki loxoom te xam fan lay teg tànkam wane ni bëre bi mu bëre tey ndax fi mu dëkk di jaxaay géejawaye ko jur kon jinne sunu njaboot la man waroon naa dem bu yàgg mais maa ngi doon wax Matar Ndiaye ni ko heure bu dawee déclenché na teg boppam ci dënn bi kon jinne tey lii mu bëre en réalité gëj na am ci làmb. macha allah gëj na am ci làmb da ngay toog ñu waxtaan ak moom. bu soobee yàlla. aca jinne mu ndaw ndeysaan di ko félicité moom jinne mu ndaw sëriñ toogal sëriñ toogal. toogal. jinne mu ndaw ndeysaan félicitation. toogal. ndeysaan. merci. ndeysaan papa booy jinne mi ngi noonu. en réalité bi muy waaj a bëree maa ngi daw dem ci moom mais booba arbitre bi mu ngi waaj a soufflé. jinne àggal suuf. ma wax Matar Ndiaye ne ko booy da ngay toog ci suuf talal say tànk. toogal nit. da ngay talal say tànk. ah d'accord kon nag nga sukk. kii suma doom la. nga tudd ko sa bopp. di jàmbaar. nga wax ni sa yaay moo la njëkk a gëm. booy nag yaa ngi soogam am sérieux problème. na nga sérieux te na nga liggéey li nga bëri tey gëj na am ci làmb bi ngay dem di wuti li ngay wut boobu kuy takkar naa sena mais nga ànd ak sa ngar mi bi ñu décroché ba sa protestant wadd da nga wane sa entraîneur ni ko man jinne maa ngi fi li nga bëri tey dana tax promoteur bi ñuy wax Fallou Ndiaye bàyyi la xel mais na nga xam fooy teg sa tànk bu la kenn saax-saaxee na nga xool adversaire commun pour nga mën a yàgg ci làmb ji te ñii la dar ba nga mel ni nga mel na nga am ngor gu toll ni téye leen jàppal sa nitu démb yi fi nga ñëw ñoo la fi indi géejaway ak yëmbal benn la te sama doom ji moo tax ma waroon ñibbi ma toog kon jinne li nga def tey rëy na bi nga ne sa yaay la njëkk gëm jooy maa ngi ñaan rek sa yaay yàlla na ko yàlla jéggal Fatma Dia ba nga laaj ma leneen. ndeysaan papa booy jinne ba dañoo ñëw ci moom kon ni Père Diaw def témoignage ci moom mais papa lii da nga koo gisoon waxoon nga ma ko ci combat bi da nga koo gisoon dama la laaj ci côté doole nga ni ma nañu bàyyi ba le jour si sa waay dafa umpale gars yi dafa mel ni lii da nga koo xamoon. waaw alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant Sénégal yëpp. waa kaay ñëwal nii. ñu ngi sant Sénégal yëpp toogal nii di sant kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp di sant population Kër Massar yëpp. te posé waale. allez-y ñu ngi sant population Kër Massar yëpp. di sant waa Géejawaay rawatina waa Kër Massar ak staffu jinne bu yëpp. comme li ma la doon wax rek maanaam lamb di gën dem ñuy gën a xam kan mooy jinne lamb luy gën a dem ñuy gën a xam kan mooy jinne bu ndaw kii yàlla na ko yàlla defal cat maanaam njaxas gi ak ñi mu àndal ñëpp dañoo ëmbale kii te yaakaar nañu ay ngaaka la ñuy bëreel ñun duñu ay ngaaka ñun duñu ay xale si lamb ñun ay magum jëmm lañ defuñu jinne jàppuñu kii waaw maanaam kii ay xale daruñu ko ay ngaaka daruñu ko ay cuuna daruñu ko maanaam pour lamb képp koo xam ne yow yaa ngi yor sa brochette yor sa soble bu ko omelette maanaam du fi amee maanaam kii du ngaaka maanaam lamb nag mu ngi si kanamam képp ku ko lamb booleel mu ngi si kanamam parce que xale la Kër Massar am ci moom yaakaar jëf soog a nekk am ci moom yaakaar ba pare mun ànd ak ay moromam jox leen bopp respecté leen jox leen cër kon kii
luñ koy ñaanal rek suñu borom defal ko cat daxal ko seytaane te xam ne lamb nañ ko gën a respecté gën ko jox cër parce que même yenn chroniqueurs yi nga xam ne sax buy bëre dañ koy sous-estimer comme si que benn cuune la te heure bu ñëwee moom day wane boppam lamb il faut bu ñuy wax dañuy jéem a xool ñaari côté yëpp ñu wax ko njaxas gi champion la mbër kaamil la mais billaay wallaay suñu bëre waatoon léegi Djiné daanaat ko macha allah Papa Boy Djiné moo wax loolu ci biir loolu si la ñuy dalalee ki nga xamante ni moom mooy Djiné mu ndaw ñu fas yéene waxtaan ak moom di ko féliciter parce que nekkoon na combat boo xamante ni bari woon na coow mu am lu ma wax ci combat bi ne ma mën naa bañ a nekk favori ba le jour ji mu ne ma Fatma Dieng Djiné moo mën dëmm loolu la ma wax Djiné mu ndaw maa ngi lay nuyu gannaaw ba ma la féliciter di la wax lan ngay wax tey ñi lay seetaan à travers Kewel Info ci foofu la ñuy profité Père Diaw tey sa combat ak njaxas gi la ñuy profité combat Kewel Info la woon ndax si lañ amee 300 000 abonnés ci biir combat boobu noonu di la félicité waale di wax Kewel Info tamit kontaan na ci yow maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Fatma ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi maa ngi ñaanal suma waajur yàlla yërëm ko xere ko àjjana may ñaanal bépp way daw la di ñaanal ñi si lalu hôpitaux yi di ñaanal ñi si kaso bi di ñaanal suma maam yàlla waaw maa ngi nuyu population Kër Massar bi yëpp rawatina suma kilifa monsieur le maire Adama Sarr rawatina sama président bi Modou Fall tous les dirigeants de Jëf Soog a nekk di sant bu baax a baax a baax a baax suma mag bi Papa Boy Djiné suma mag guy gi di nuyu suma famille ñëpp di nuyu Kër Massar gi yëpp monde entier képp koo xam ne kilifa diini nga mbaa ngay kilifa aadam nga ma doon teel kurus di ma ñaanal si yàlla man maa ngi lay sant di la gërëm di la wax alhamdulilahi rabbi alamin yàlla may nañu dem may sant bu baax Père Diaw mi donte dafa yaakaar ne xaw ma ko mais man xam naa ko bu baax parce que moom peut-être que nit ñi mën nañ ko xam mais moom ñi muy xam du bëri fekk na ma benn yoon ñaari yoon que ñoom Papa Boy Djiné lim koy wax bu ñu xëyee ba ñëw fii làmb ji noonu lay demee macha allah mu nekk ku yàlla barkeel si làmb koo xam ne am na si xam-xam yor ay mbër bañ dégg daal yi turandoom man ak moom bokk nañ benn plateau waxtaan nañ xam naa ko bu baax mu nekk icône boo xam ne ñun Kër Massar ñun sañoon am ku mel ni Père Diaw macha allah ku bëgg làmb ku bëgg ay njabootam kuy wax lu baax kuy ñaw ku mat kilifa. waa léegi dama bëggoon ñu ñëw ci combat bi. dama gis nga bare loo xamante ni man gëj naa ko gis ci làmb ci wàllu ngar mi ak intelligent ak xam ki nga doon ndax adversaire bi nga am moom bi mu jëwee intention bi mu jël. mooy daf la war a daf lay humilier ba pare soog la daan mais nga dékku coup yi ba pare résister bëri li nga bëre ba daan ko lan moo la inspiré ci loolu. waaw man mbër laa man mbër laa mbër. ok. mbër laa. waaw ñaan yàlla nag nekk mbër kaamil. waaw mais man mbër laa. ok. li tax mooy que si école de lutte laa juddoo. 2006 la ko ñuy créé. 2006. man 2006 bi ba ma andee si école bi. xàmmewu ma dërëm ak 100 francs. est-ce que. boobu laa si nekk ba léegi. ma jëloon beneen yoon. naroon na dugg si beneen. waaw yoon boo xam ne du sama yoon. bien sûr. mais kii dafa ñëw recruter ñu. tere ñu tox. tere ñu naan tere ñu 15. bëgg loolu sport. mais bu fekkente ne père deewoo kaa ñu deewoo. wane nga ko tey. wallahi la azim laa la wax billahi wallahi taalaahi mbër buy taxaw di takk ngemb si àdduna maa la gën a dëgër maa la gën a ës. mais ci combat bi da nga koo jël combat bi. ñëpp ne njaxas gi mooy favori. keroog maa ngi la ko wax ci open press bi ñu gis sa lépp da nga koo côté lan moo taxoon nga côté lépp. ba ci communication beeg yooyu lan moo tax nga côté lépp. waaw favori daanul. favori daanul bu nekkee favori garaawul man bii mooy sama 10e combat. si ñaata victoire. am naa 9 victoire benn sans verdict. benn sans verdict. moom bii moo nekkoon 8e combat am. suñ ko joxee favori. parce que man aw ma ku ma waxal. aw ma ku ma jooyal. aw ma nday si làmb aw ma ku ma teel tànk. mais si sama jom ak sama fulla ak sama fayda ak ñii ma àndal nga xam ne tar bi nañ làmb ba toll ñu toll xam naa ne man li may wàcc incha allahu rabbi si kàttanu yàlla su ma ñëwee yàlla dina ma may ndam. d'accord léegi mu nekkoon combat boo xam te ne dafa amoon importance sa carrière. ndax njaxas gi ñu gis fi mu jugee. yow fi ngay jugee macha allah. mu nekkoon combat boo xam te ne soo ko gagné dina am yeneen porte yu la tijjee importance kam combat bi voyage yi nga. ñëngo nekk say entraînement mais à un moment donné dama gisoon nga xawoon a wàññi poids tuuti coow li bari que ne kee moo gën a volumé tey lan nga ma ci mën a wax loolu parce que sa turandoo nee na ma dijj dëgër a ko gën. waaw ci côté état physique yi. non man dama mës a gëm
di entraîner naturel man ma nekk faux maigre ma am kattan doole bu may sentir sama bopp bañ a nax kenn bañ a nax sama bopp moo ma gënal fuuf man naan loo xam ne damay bëgg nit ñi ne jinne rëy na. dëgg la ma doole. dëgg la man damay liggéey naturellement ma xam ne carrément sama âge ak sama doole ñooy màggandoo. noonu laay liggéeyee. dëgg la mais man si sama jëm bopp amul góor boo xam ne man ëpp na ma doole. parce que damay liggéey du ma caaxaan li ma bëgg xam naa ko te xam naa fi ma jëm. macha allah man damaa nekk ak mbër boo xam ne daa sonn si làmb daj lu ne si làmb mbapat ba ñëpp xam ko ñu tëj ko si 3 ans te yàlla mënu ko may ndam fii. ndeysaan donc man ñëwuma fii pour kenn di ma daan. macha allah aca Père Diaw. muy benn conseil rek laa lay jox. sëriñ. sa yaay dafa génn àdduna. keroog bi nga tuddee sa yaay da nga jooy barke dem bi ñu lay laaj. ci sa open press. da nga côté lépp. nga continuer côté lépp. te xam fan lañ lay jaarale ci làmb. booy mbooloo moo la dar. te ñi la dar nañ la dimbali. buñ la yàqal. dem leen Kër Massar ci jàmm. nga waajal yeneen combat ci jàmm. incha allah mboolam koo xam ne dar naa jinne bu ndaw. na doon am policier fii ba ngeen di egg Kër Massar. incha allah mais kii li mu bëree tey des années maa ngi ci làmb ji. gëj naa gis bëri bu ko bëree. sëriñ ñëwal ci ñu bëree ci ñu bëree. mbégte rek la. di wet kan nag bàyyi nga ma xel. à partir de maintenant dinaa la bàyyi xel. da ngaa baax papa da ngaa baax. dama ci numéro yow da ngaa baax. da ngaa baax aca aca jinne ñoo ngi lay félicité ñu ñëw si bëre bi jinne ñu ñëw si bëre bi làmb ji arbitre di prip ngeen daw jàppante xeex malgré coups yi nga jël presque Fatma Dia calculé na coups yi ay 200 et quelques coups jël nga ko mais nga résister ànd ak sa ngor ak sa garmi li nga préparé combat bi ñëw si waaw ni ma ko préparé comme ni ma samay kilifa fi ñu ma tënkoon rek foofu laa nekkoon préparé naa ko si musculation préparé naa ko si contact préparé naa ko si tactique préparé naa ko si lépp démb si guddi dañoo toog biñ toogee ñu waxtaan waaw ñun ñëpp ñu utal ma ay limite si moom utal ma ay limite si moom ne ma lii xaar ko si moom loolu laa doon xaar te si ak su boobu laa nekkoon loolu moo may réussite bii nii yàlla suñu borom nag ndimbalam du ànd ak maa tax lépp yàlla la maa ngi ñaan ndam bi barkeel mu jural ma yeneen i ndam moom bu ëllëgee yàlla may ko yeneen i ndam open press bi man côté wu ma dara mais du ma wax lu ñaaw bokkuma ak mbër yooyu nga xam ne dañuy wax ay gros mots. d'accord comprendre nañ la foofu mais ci bëre bi yow ni nga bëree ñu gis da nga bëree ci combat bi da nga bëre lépp malgré encaissé nga ay coups mais ci bëre nga ko daanee boo ci waxtee ci bëre bi nan nga bëree Fatma Dia man bi may am 2010 bi may am ay 6 ans ay 7 ans yooyu laa doon jënd kasetu Balla Gaye kalaaf kasetu Modou Lo kalaaf di ka seetaan di ka seetaan di ka seetaan di ka seetaan ok parce que su ma musaan ñëw école damay toppandoo ay gàllaaju Balla Gaye Modou Lo ba kii di ma woowee Modou Lo dama yàgg si làmb di ka tarbiyu xëyuma rek dugg si làmb wala may bëri mais est-ce que ni nga bëree nag njaxas gi ak gars yi dayo bi nga ko tegoon surtout waa NGB yi est-ce que tey ni nga bëree yow jàppoon nga ni bëri bu rëy bii nga bëree ak ni nga ko daanee daan bu rëy bii ji ne man yuuxuloo nga ma sax te tey ma ko yàlla buñ ne sax dama ko faral man Fatma man nawuma kenn si bëre ñeewuma kenn si bëre xam lu tax jàng naa ko mais yàlla plus que may na ma si loo xam ne don la jàpp naa ne don la. mais ni nga ko daanee est-ce que noonu nga ñëwee woon ni nga ko daanee nii noonu nga ñëwee woon Kër Massar. non man waxuma la ñëwee noonu mais ba nii. soo ma sifle woon ak beneen mbër. am naa leneen lu ko mën a daan. léegi Serigne fu mu jëm léegi fu mu jëm léegi lu ma war a wax. waaw xam nga tey bu ñuy calculer ban mbër nga niroon. mooy Modou Lo. dëgg la. na nga nitee. dëgg la. te sa victoire bi. dëgg la. bu mu tax nga caddi na nga dal. dëgg bu la dara këf. macha allah. na nga réglé ànd ak seen i tuuti. incha allah ko fu mu jëm. waaw incha allah wóoru waxtu julli jotee nga julli. incha allah ñi ngay àndal bu ñu amee dëj nga dem. bu ñu amee ngénte nga dem. bu ñu amee nekkee tuur ci nga dem jafe-jafe nga taxaw ci. xale yi tëngal nga teg leen ci aw yoon. macha allah yal na yàlla def jàmm. amiin papa amiin 9 combats Serigne nee na foo jëm. 9 combats Fatma Dia 9 combats 10 combats 9 victoires. benn sans verdict jot na nag ponk li may ko sens parce que def na si làmb li nga xamante ni ay moromam dañ ko def ñu may leen sens moom mi ngi nii toog àddina ñoo ngi koy déglu fan nga jëm. man nag dama am ay kilifa. waaw man plan de carrière laay def en tout cas maa ngi suma yoon dama war a def carrière fépp fu mooy samay kilifa awale dinaa fa jaar. Papa Boy Djiné am na lu ma dee léegi de. waaw ñoom luñ bëgg de dinaa ko def. waaw lu mu la dee. nee na Cité bu Ngor na ñëw. Cité bu Ngor la ma wax de. wuy ma ba suba ak jàmm. macha allah mi ngi noonu. macha allah. loo toogal.
mais moom nuyoo nga. sant nga sant gu ma. waaw doo sant. nañ ko bàyyi mu sant. bàyyi leen ko mu sant ak gërëm. bàyyi leen ko mu sant may leen ko mu sant. mais président ñëwal nga sant ci ay kàddu. ñes appel maytul nii ñes appel maytul noonu. ñes appel maytul noonu. aja président sànni ci ay kàddu. président sànni si ay kàddu ñu bàyyi ko mu sant après. waaw ñu ngi nuyu waa Kër Massar ñëpp. di wax ne wax dëgg yàlla kontaan nañu. engouement combat bi bëri woon na mais lamb ku nekk xam na ne nii lay demee quoi. dañ koy préparé bu jour ba ñu nekk ci bu passé ñu utiwaat leneen. dëgg la mais soo ci passé dina rafet. man nag leen rek laay lancé. bi ñuy ñëw dafa am ay oto yu def soog. may ñaanal yàlla fëgg seen bopp ñoom ñëpp yàlla ba ci kenn am lu ko naqari. di ko jégalu kilifa yi waaju lépp. di gërëm waa section recherche bu Kër Massar brigade Kër Massar. maa ngi leen di gërëm bu baax di gërëm commandant Salaw di ko gërëm ak mboolem ñëpp ñi fa nekk. di gërëm monsieur le maire di gërëm maire yëpp di gërëm 100% yëmbal yeeg 100% yëpp maa ngi leen di gërëm ñëpp ñu ñëwoon soutenir Djine rek maa ngi leen di gërëm. mais nag rawatina monsieur le maire ak yu Imo ak maire Dieynaba Ndiaye ak grand papa Sall ñooñu dañoo yàgg jàppale Djine di gërëm bu baax nag sama école de lutte bi mooy waa jëf soog a nekk tàmbalee ko ci guy gi ba ci sécurité ba ci Boy Melax numéro 2 kii nag yaam da koy ñaanal may ñaan mbër yëpp nañ sàkk seen ñaan waajur yaam dafa génn àdduna dénk ma ko ma gis mu sonn ci loolu ci feebar yaayam ma ñëw ma ne ko Djine sa yaay génn àdduna ñëpp dinañ la dégg loolu laa ko jalee parce que dama gis coono gi mu ci daj guddil na ko bëccëgal na ko Fallou Ndiaye ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal lu mën leen yàlla ko mën déwén di wax xale yi nag ngir yàlla ku tooñ nit jàpp na tooñ nga sa rak tooñ nga sa mag tooñ nga sa yaay Djine sant kenn loolu nañ ñu dimbali dugg ci Kër Massar duxulaha bi salaam loolu laa di ñaan maa ngi nuyu ñëpp jërë ngeen jëf jox mu gërëm sa njaxas gi bu baax a baax nañ ko jox mu gërëm nuyu ñu mu war nuyu ñu bàyyi ko mu dem dafa sotti acca nuyu ñu nga war nuyu Fatma maa ngi sant yàlla bu baax comme ni ko sama président bi waxee bi may ñëw dafa am lu métti luñ dal si appayage dafa am suñu oto boo xam ne mu ngi yeboon suñuy supporter bëri lool si ay nit oto bi noonu la tonoowee mu bëri woon oto bi noonu la bëree ay nit ndeysaan si appayage bi la oto bi tonoo maa ngi ñaanal ñoon yàlla may leen wër yàlla may leen wër dara bañ leen a jot maa ngi sant ñi ma jàppale ñëpp su ma toogee fii di lim damay juum ñi ma jàppale dañoo bëri maa ngi sant ñëpp incha allahu rabbi Fatma suba dinaa ñëw suba amul problème suba daañu la jël si ku def lu rëy gars yi jël si la suba dama merci di ko jaajëfal bu baax moom Djine bu ndaw di ko félicité di encouragé njaxas gi waaw ñu ngi koy encouragé di ko wax lamb noonu la waaw moom daanaan la waaw di remercier nag waa équipe Lutte TV bi yëpp ñu ngi leen di remercier vraiment ku ci mel ni Mara ak équipe Papi Diop ak sama xarit bi technicien bi Mara dimbali ma sama xarit bi ma gën a yab Mara dimbali ma Lamine Mbaw Mansour Mohamed képp koo xamante ni rek yaa ngi nekk technicien wu ki nga xamante ni moom mooy Lutte TV ñu ngi leen di remercier macha allah xam nga di remercier nag les auditeurs et les auditrices ñoom ñooy roi ñoom ñooy reen den ñu wax rek confiance bi ngeen am si ñun yal na yàlla mootal lépp waa diaspora bi di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi doon suivre Serigne di wax rek maak yéen ba 1 million abonné incha allah boo leen dawul duñu daw man aussi maa ngi nuyu ñëpp waaw yow nga nuyoo ñu tàggoo bu du tàqali di ziar ñëpp yow comme yow rek comme may wax rek ku ma xool si yow mere ma ngay sama yaay di sama xarit yàlla suñu borom boole ñu bëgg ñu bokk gëm-gëm te wolof Njaay nee na ñu mën a ànd rek ñooy ànd montu lu baax yi bokk heure dëgg la vu que dañoo bokk man ak yow ngëm-ngëm bokk ambition moo waral ñu mën a ànd kon maa ngi lay ñaan bu baax yàlla suñu borom defal la jàmm yàlla bàyyi la ak sa voix bi macha allah nga yàgg di bëggal ñi nga xamante ni ñooy sa ay auditeur ak sa ay auditrice vraiment di nuyu waa Dagana bu baax sama dëkk di leen ñaanal jàmm di nuyu le futur maire Cheikh Ahmed Tidiane Cissé moom aussi maa ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom defal ko jàmm moo coordinateur am Iba Fall bu CDC diaspora ak Alaaji Misba bu coordinateur Dagana ñoom ñëpp maa leen nuyu di leen ziar parce que Fatma ñooñu fa rek ma nuyu leen fa rek ma ziar leen parce que dañu nekk si phase bi nga xamante ni phase de politique la te fa rek ñuy convaincre suñu ay jeunes suñu ay xarit suñu ay andi jàmm pour que ñu xam ni Cheikh Cissé mooy profil bi nga xamante ni moom moo war mën defar waalo te demande sociale la te demande sociale nag bu ñëwee ne war leen jàppale vraiment war nañu bokk ndey bokk bay ànd ak moom jàppale ko macha allah noonu lay demee di jox gars yi rendez-vous le 5 avril mise 20 millions ak Ndiaye production encore une fois di ko féliciter Fallou Ndiaye rien à dire sama frère sama mag sama lépp mais Ahmed Paradise maa ngi koy nuyu bu baax a baax mais Mata bu Modou Anta maa ngi koy nuyu mooy jaar ci perruque bi macha allah Mata chéri Modou Anta suma chéri di la ñaanal jàmm yàlla aar la yàlla sàmm la di la wax kontaan naa bu baax a baax di jox gars yi di daje prochainement le 5 avril ak yeneen i émission wala yeneen di mise Peace and Love daal kontaane nañ leen
fu ñu nekkoon journée Fallou Ndiaye production. munu yomb. le numéro 1 des promoteurs. mais bii dama koy def drapeau Kewel Info. 300 000 abonnés. macha allah félicitations félicitations à toute l'équipe de Kewel Info. ndeysaan ñi ngi noonu. jaxas gi jinne bu ndaw fu la jaxas gi jinne bu ndaw. rëpp na moom nag jaxas gi. mais jinne bu ndaw ndaanaan la. non bërekat la. jaxas gi jinne bu ndaw. salaamaaleykum sama gars yi tey maa ngi ak beneen champion d'Afrique si tee bi si yaru bi si social bi si surtout tamit humilité bi quoi c'est pas donné à tout le monde que caméra yi nekk sa ginnaaw que nga garder sa même personne bi nga nekkoon je le dis pas pour éloger ko parce que loolu déjà sama jikko mais moo leen benn affaire c'est une belle personne bu am bu pur mon grand Chérif maa ngi lay ziar. delloo ziar de frère. naka affaire yi naka coono bi. ñu ngi koy dund de. waaw instant yii moom coono mbégte la ñuy dund nii. ça fait 3 jours 3 nuits j'ai pas dormi. qu'est-ce que ça fait d'être champion d'Afrique. ah mënuma ko décrire parce que man jàppoon naa ne que bu ma ko doonee après dinaa am lu ma mën a wax lii la waaye. xamoo foo ko mën qualifier te yaakaaroon nga ni déjà dina nga ñëw équipe nationale ba nekk champion d'Afrique. waaw amoon naa gëm-gëm bi nag ak yàqin bi mais jàpp ma woon nii lay doonee wala léegi lay doon. nu mu gaawee nu mu neexee. waaw nu mu neexee ñëw nii benn 1 an rek. nga doon benn champion d'Afrique. mu dund ko pour xam ko. concrètement avant CAN bi ñu bëri dañ naan Chérif Ndiaye du jouer lu bëri. narul am temps de jeu. parce que Chérif n'était pas très bien utilisé. ou bien trop bien utilisé. mais ñu ñëw ba si moment bu gën a crucial muy CAN bi. on voit un Chérif qui vient en force. bu ñëw def ay deuxième mi-temps yu extraordinaire. di ñëw di am apport suñu amee bal ak suñu amul bal. on a vu que Chérif était vraiment impactant si terrain bi. ba même marqué ay buts. si Coupe d'Afrique. muy compétition bi gën a mag si Afrique bi. ban mental moo la may loolu ak tamit nan nga appréhender façon mental boobu noonu ba tax nga tey nga dugg si compétition bi nga adapté wu ak équipe bi ba mu ngi mën dugal ay buts. xam nga nit lenn war nga ko mën a def sa àdduna mooy di jàngat sa bopp di jàngat ci li nga nekk mooy que ñëw naa ci équipe nationale ñoo mën utiliser pas comme ni ma utiliser club. donc sama dernière bi ba ma delloo balaa ma dugal dernière bi sama premier but bi. dafa am leen loo xam ne dama woo coach bi ma ne ko fii ni ñu may utiliser ak équipe nationale ça fait 2 mi ne ma lan lañ lay utiliser ma ne ko presque surtout les dernières minutes 15 minutes yi. genre joker. joker de luxe moom lañ may utiliser bi ne ma donc 15 minutes yooyu nga war a travailler donc tout le temps travail acharné am na fa benn fruit je pense fruit du travail moo ma may lii
mooy que dafa am benn 15 minutes boo xam maa ngi defay intermittent club ba. benn 8 minutes bu ma ci paree nag nekk ci loo xam ne ni mooy que défendre mooy dañ may passe bal ma dóor daw accélération benn 100 mètres. taxaw am benn 30 secondes. ñu mayaat ma benn accélération. je pense que loolu noonu yëpp am na leneen loo xam ne dans l'ombre travaillé naa ko moom moo may tey lii. tey ba nga ñëw am conscience ba tey léegi on parle de Chérif comme tous les attaquants du Sénégal. te Chérif tey mi beneen championnat on a remarqué que championnat bu mu dem doon meilleur buteur. mu nekkoon évidence pour que ñu woo ko si équipe nationale bi. macha allah mais tey on a vu benn rage de vaincre si Chérif c'est-à-dire Chérif tey day dugg si terrain pas pour être présent mais pour aider l'équipe mais surtout pour marquer. gis nañ penalty boobu noonu xew woon yow Habib Diallo ngeen waxtaan en tant que professionnel. ba tey nga dóor bal nga dugal ko nan la demee penalty boobu noonu. waaw en fait xam nga comme loolu am na benn action bu am boo xam concrétiser wu ma ko. mais gars yi li ñuy fàtte mooy que comme li ma la wax rek moment bu muy dugg souvent. day doon moment boo xam ne ni si l'autre équipe mooy nekk ci moment fooram temps fooram. donc man damay dugg. lépp moom dama ko voilà donc là-bas y a le stress. am na coono les jambes sont lourds. xel bi verrouillé wu na donc moo waral peut-être avant penalty bi action bi ma manqué. ma ne penalty bi foog ma jël samay responsabilité te noonu laa mos a mel nag man dama ñeme engagé. loolu ñàkk da nga koy jël. waaw ak te peut-être ki ma àndal la peut-être Sëñ Fallou moom daa ñeme engagé donc je pense que loolu tamit ci lu ma jël ci jukkoom la mooy dama ñeme engagé après j'assume donc penalty boobu maa ngi engagé loo xam ne peut-être après 18 millions d'habitants ñu ngi toog di xaar donc ma ne Habib Diallo. Habib Diarra du moins ñu waxtaan te luy xew la. peut-être que. loolu sax loolu am na yenn peut-être équipe yoo xam ne amuñu ko donc tout le monde veut se montrer que on peut aider l'équipe. donc maanaam moom loolu moo amoon. et Crépin ñëw taxaw ne que waxtaan leen ba jubóo rek tu vois donc lonkuñu mën a moom ñuy waxtaan mu gis na ni que Crépin xamal na ni ko attaquant tamit la. une priorité donc peut-être bu dugalee dinañu andil benn avantage ci boo xam ne confiance am la. c'est vrai donc j'ai pris la balle et alhamdulilah jaar. te gis naa ne ba nga dugalee bal ba dama doon jégalu gars yi mais dugal nga jarul woon jégalu. waaw non xam nga moom laa la xam nga ni ma mel la. esprit bi la quoi gars yi ni ma mel la boo ko jëlee ko. xam nga man bëgguma àq. que mu doon ci football bu doon ci leneen ak leneen. bu ma ko defee rek. je me sens mal waaw je me sens mal donc moo waraloon jégalu ba Gana Gueye mu may woon benn vocal. Onana. bi nekk Angleterre. Belge. mu ngi envoyé benn vocal di wax olof di ma tooñ naan ma après bii bi def naa presque 5 célébrations yooxu naa jégalu naa tiire naa tëb naa ma ne ko waa mais émotion bi la donc moo waraloon loolu lépp donc sant yàlla quoi neexoon na donc macha allah Chérif Ndiaye est champion d'Afrique c'est un Médinois boo xamante ne tey nekk na champion d'Afrique loolu du dañati tey on a vu les actes forts que tu poses ci sa commune ci sa dëkk loolu jeunesse bi xam naa ne du xaj fii nii. parce que dem naa fa gis naa gars yi dañuy demee. ni la bëggee et tout. tey lan ngay wax sa waa koñ yi la doon support depuis longtemps. parce que Chérif Ndiaye su ñëwee ci poste bi gën a important si football mooy attaquant. ba ñu ko joueurs yi ñoo gën a cher. donc y avait Jackson Habib Diallo et tant d'autres joueurs. tey nga ñëw tu as su t'imposer. te loolu gëm naa ne soutien wu sa koñ am nañ si benn 1%. parce que des fois nga dem stade gis benn panneau Chérif Ndiaye. wala nga dem fenn nga gis support boobu noonu si ginnaaw. lan nga koy nan nga koy mën a refléter ba nga mën ko wax sa waa koñ quoi. waaw après nag peut-être man nga jiw ma leen dara nag Médina fi ma dëkk noonu jiw ma leen dara mais comme li ñu war a Médina dafa nekk koñ boo xam dafa métti am nu métti mooy que boo leen delloo lu ñu jox rek duñ la faale. waaw soo leen faale luñ la faale noo mënti doon. duñ la faale duñ la sax lijjanti te man nag yàlla def na ni que suñu borom nu ma suturaalee ni au contraire daf ma gën a dalal par rapport avant reboon naa mais nii. mënu ma dem feneen foo xam ne lépp lu may def maa ngi représente Médina man boo may wax avec d'autres projets sax maa ngi jéem a xool noo ma ci dugalal Médina. fu mu am lan leen njëriñ. kese man naa ci génne ñaar wala ñett personnes rek. après nga mën a avancer. sant dinaa sant quoi. macha allah. loolu Médina daal mënu ma ci yaatal lu bëri ndax foofu la lépp. taxaw nañ ma def nañ wane nañ ko bu bis bi di jàll donc bis bi Médina la gën a yàgg que feneen fépp fu ñu jaar Médina def nañ fa ba gars yi ñooñu mujj nee nañ dem. way nañ fa Pape Thiaw way nañ fa Sadio Mané way nañ fa Mendy way nañ fa joueur yëpp mais taxaw. Le Sacre au Maroc n'était que le début avec la vision Smart FSF. La fédération digitalise notre passion. Le premier outil de cette révolution, l'application GoGaïndé. C'est plus qu'une application, c'est une immersion totale dans la tanière. Et loolu neex na de. Coulisses, entraînement, réaction exclusive. Vivez l'actualité des joueurs à l'intérieur. C'est-à-dire lépp ngeen di am ci biir réaction yi wax yeeg lépp
ngeen nekk Sénégal comme ngeen nekk si diaspora. Mais pourquoi je dois télécharger l'application GoGaindé? Ok, jàppal 1 exclusivité la liste et les infos officielles de la tanière lépp ci biir app bi. 2 Stat Live analyse les matchs en temps réel. 3 c'est les fan zones loolu pour yéen la joue et gagne des points avec la communauté ou des maillots. 4 c'est l'innovation la billetterie léegi billetterie bientôt day doon 100% digitaux waaw lépp en ligne lay doon. 5 la boutique te maillot Puma yi nga doon rêve gis da nga koy am léegi en 2 clics ci biir GoGaindé mooy am 2 étoiles. ñun jigéen ñi ci lañ bokk fan laa mën a amee application bi. GoGaindé est disponible sur iOS et Android. Attention cadeau, il vous reste une semaine pour faire le quiz sur l'application afin de gagner votre maillot. Maillot officiel des champions nag. looy xaar télécharge l'application via le lien en description. Allez les lions. nee na noo xam ne ni les joueurs m'ont donné plus de respect. bañ bis bi ba bis bi jàllee ba Medina donc ils m'ont dit que. yaa xam ne il y a quelques voilà vraiment yëngal nañ. et ça a été une fierté. macha allah après dama wàcc bis bi dem dugg toog. kalu quoi kii wutuma sax yëgatuma parce que non j'étais ému. billahi dafa am ne doom boo ko dund. doo ko xam. loolu mooy wane ne nag tey nit ak loo mënti doon rek. ñi nga dëkkal wala say mbokk dara du leen gën quoi. parce que tey être important ne peut pas tout le temps sortir de l'argent donner ça aux gens. mais si ay jëf la si ay comportement si yëg-yëg. parce que y a plein de joueurs pro yoo xamante ni c'est pas pour jeter des fleurs ou dara. mais ils ont pas trop de considération là où ils vivent. parce que du xaalis bi du maillot bi. mais yëg-yëg bi quoi. te loolu gis nañ ko fa parce que man def naa fa plus de reportage bref ñu rebondir si Pape Thiaw. tey Pape Thiaw man maa ngi woon stade. maa ngi woon nii di team action yi. on a vu benn genre complicité ak Chérif Ndiaye. même Chérif Ndiaye jugé wul sax dañuy gis mi waxtaan ak moom. et cetera je pense que loolu confiance bu mu la accordé la. wala lenn mu xam sa potentiel xam nan lañ koy utiliser. en vrai je veux dire que lan mooy sa relation ak Pape Thiaw. après xam nga ba muy nekk deuxième adjoint Aliou Cissé. moment boobu laa ñëw donc moom peut-être Aliou Cissé lu mu doon gis ak moom lu mu doon gis lu benn. mooy que moom dina xool beneen côté boo xam ne ni bokkul ak Aliou Cissé. je pense loolu moo taxoon tamit Aliou Cissé teg ko fa. donc Aliou Cissé day focus plus ci leneen. moom mu xool leneen voilà donc ba ma daw bi ñëw dafa doon waxtaan man plus que maintenant sax waxtaan bi mooy que genre peut-être du man kese nag. peut-être du man kese peut-être am na yeneen jours mooy que dama ñëw loo xam ne ni que peuple bi kii du maillot kese la porté mais peuple la porté donc dafa doon ci ñoo xam ne ni. gën nañ ma yokk ne ni que équipe nationale bi. dooy caaxaan boo ko jàppee comme club que da ngay ñëw nit ñi favoriser la yaay football wala lii ak laa boo ci amee 2 minutes sax jëlal. donc daf ma teel a préparé mu ñëw doon coach. donc loolu dina doon loo xam ne ni que man bu ma demee ba xam ne tey dem na nii. mu doon sa coach war naa ko mën a remercier. voilà te gor laa dafa am lenn loo xam ne nit bu la ko jiwee rek. war nga ko mën a delloo. moo tax nag des fois samay dugg bu ma duggee. dootuma xoolati samay. statut non da ngay ñëw joxe rek. joxe damay daw fépp. moo tax bu ma paree. day kontaan ci loolu. xam na comme il sait comment m'utiliser parce que xool du ma égoïste quoi xoolatuma man jëm bu ma doon wala li may kii déedéet li ma ñor mooy population équipe bi. équipe nationale kese dañ maa yónni donc. on a quelque chose kese. macha allah tey au-delà de ça on a vu que tamit man benn mi-temps gis naa la nga taxaw ak Habib Diallo di waxtaan ak moom Jackson nekk à côté on a vu que gisatuñu concurrent mais ay frères yu bokk objectif mais seulement dañ bokk poste. loolu dafa nekkoon image bu rafet maa ngi koy wax sama allocan 3 bi quoi. qu'est-ce que ça te fait tey nga bokk poste say 2 frères te ngeen di dund sans am esprit de concurrence si yéen. man ngi koy doog a dund nag vraiment genre nekk ci club boo xam ne ni que. si équipe boo xamante ne dafa am concurrence tout le temps yaa daan joué et cetera. club bi ma doon jaar yëpp genre dina am leen loo xam ne que ok attaquant bi am na leen loo xam ne mun la koy kii. mais comme ñun. genre nga ñëw ci en fait li nëbbu mu ëpp li feeñ. que ñun nu ñu mel. que ça soit Habib dernière fois ba ma dugalee bu nuyu Pape Thiaw. mi ne ma léegi da ngay dugal dem. dootoo ñëw. tu vois donc il s'attendait que je marque. pour ñëw ci moom vu que ay gaañ ngeen. Jackson pareil. Boulaye Dia. benn affaire la c'est un gars extraordinaire Boulaye Dia mosuñu nuyonte nii rek juste chaque fois bu ñu nuyonte ñu ngi kottante saafonte après bàyyante moo waral ba mu titulaire ba football je te jure j'étais trop content billaahi ba mu jóowee mu génn ñu pare non dama ko kott bu toj ko parce que j'étais trop content Habib pare Jackson pare en fait ñun ñëpp am nañ objectif boo xam ne moo ñu fa andi mooy que ramener la coupe à la maison triompher le pays macha allah tey loolu am na solo trop kontaan nañ trop si yow
bañ la téye sa temps rek. gis nañ nag affaire yi des fois snap nga tooñ gars yi. naan nga ñii ba affaire yi xaw gars yi am nuñ ko jëlee tamit. après tamit am nga taalibeew. ñëwaat toog wax ak gars yi ne leen maa ngi jégalu parce que ni nga ko doon xalaatee. ak nit ñi ni ñu ko jëlee. du benn quoi. macha allah loolu moom xam naa ne moom c'est purement humain du ma la bàyyi sax nga xuus si. non non parce que wax nga si ba pare. waaw du ma ci xuus sax mais comme dafa am leen loo xam ne moom la ñuy wax ci réseaux sociaux yi mooy les fous de l'internet. dafa am nit koo xam ne ni kooku dafa sore ci man peut-être sama image ñu ngi ciy jàpp bu baax. moo ñëw ne ma loolu bad buzz boobu may leen ko suñu borom moo xam lu muy def. donc yow assumer rek après nga def. te loolu tey ñëw na ba nga dugal say but que ñu gagné suñu coupe. waaw wane ni football aspect professionnel c'est au-delà de ce qui est dans le terrain il y a développement personnel. accompagnement digital bi bëri na quoi parce que man damay tàmm di ko wax ne joueur machine à argent la. dañu machine bu ñuy defar la buy génne pour jàppale ay nit. dëgg loolu quoi te tey on a vu ça si yow. en tout cas félicitations. merci beaucoup affaire bi nice na on espère te voir si coupe du monde bi. Inch'Allah que vous nous faites triompher encore ngeen triompher suñu drapeau. Inch'Allah ba si kaw Inch'Allah. jaajëf ñu wàcc suuf ma jox la sa élément asag yi. mooy loolu jaajëf grand. xam naa ko bu baax a baax xam ko bu baax a baax sax waaw kooku du pousse du passe la fa neex maa koy def man xale bu ndaw laa 2 ans voilà yaay xam nga at yi ba léegi waaw. bon di ko wax ne ko moom jour ba teel a ñëw rek xam ne day daanu na taxaw xaar ma maay diriger maay attaqué maay gagné si kàttanu yàlla ci kaw. lan la lay def bëri ci journée. lépp lu mu def daanu. lan la lay def nga bëri ci journée. lan la mooy waaw journée bi waaw bëri si quoi waaw sama rêve la woon quoi yàgg doon bokk journée Albourakh waaw xam ne kii man du man amoon. tey mu neex Babacar anamu. waaw moom mooy. nee naa la combat. non moom mi ngi war a bëreeg John Kara mu nekk combat boo xam ni ñoom ñaar ñëpp ku ci daan sa buntu làmb day tijjeeku muy ñagas muy ñagas de. Boy bi doomu ndey la du jabaata la
mooy doon ci ginnaaw raay Junior daan na Boy bi am na 9 points Eumeu Junior am na 9 points ndaanaan la champion la doomu Kéto la rakku Vieux Touré la
waa fii nag xale bi da ciy rendre hommage Mike Tyson moom it ndaw ndeysaan xale bi saa boo ko xoolee sa xel day dem ci Mike Tyson du loolu. Ama Baldé ngi noonu. walaay ndeysaan. waaw waaw. Fallou. non danse la mën. danse la mën. tey loolu. Moussa Gueye. li nga defoon sax bëgg naa koo dem de. bu la neexee ah jaayul bi jaayul bi gi day fecc ñooy bàkku. ah man de Ada Fass ñëw na ma bàkku. non bu ñëwee dinaa bàkkuwaat. soo bàkkuwul nag. moom mooy xam nga li xew rek. non maa ngi toog mais bàkku naa. mooy sa yaram yëgul ko. waaw déglu leen Ama.
ne nga ma ne macha allah Lamine maa ngi lay nuyu di nuyu le maître de mon jeune frère waaw naay maa ngi lay ziar bu baax. yaakaar naa ne grand événement yi xam nañ ko Albourakh TV Baye Ndiaye le PDG mu nekk jeune étant jeune gëm ci li mu nekk bokk ci li mu nekk tey mu taxawal làmb ju mag di grand combat jëm ci le 1er février tey mu nekk dernier face to face bi nee naa la li innovation chaque jour lay wane ci li mu nekk ndax ku gis li xam ni am na lu mu innové. xam nga damay wax chaque jour ne Albourakh c'est Albourakh dañ ko bâtir ci ay xel yu wuute waaye ci mennum xel ñun yàlla dimbali nañu on était là depuis le début ginnaaw Aziz production Baye am na fu mu jaar ci làmb am vécu mooy xam na nu ñuy waajee bés xam na naka la ñuy composer bés xam na naka la ñuy taxawalee bés boo xoolee cette très grande affiche là mbëriñ fi dajee lépp boo amul un œil pointu mënuloo tëgg lii mu tëgg te Fatou Mbaye naa la wax mbir de fii dañ koy dëbb de tey fii dañ koy dëbb ba mu mokk tey ah mais si waaw parce que niñ ko ñambaanee la ama neex alias kiri kiri di bàyyi ko dëkku Baye Forman Gueye di bàyyi ko fasaasu daan bàyyi dëkk tënge gii jaar fi mu jaar ci làmb am vécu xale yi mu dajal ñëpp a ñàkk keroog booy bëreeg booy bawol ama neex da ko daan ba pare ma ne ay waay ama neex leeti na boobu ba tey macha allah mu ngi neex la ci xale yi fi jóg yëpp ñu ne dañuy teel làmb ku ci jaar ci ama neex saw yoon yeggu le gamer Talfa borom jaal bi Talfa dafa jóge ci ay guddi yu sombre ñàkk sa digganteeg Youssou Ndour ñàkk sa digganteeg Pokola ñëw dal ci Marley astafurlah dal ci armée daan mais est-ce que résultat ci armée ça suffit pour am dara ci mbër mu mel ni ama neex damay wax léegi mu ne ma buur yaa ak Fadam bu leen di feeñal may secret bu leen di feeñal déedéet mooy ama neex benn départ lay bëreeg mbër caat daaw dafa rek ni mel ñaa bu daw bébé jéen ñoo ñëpp dégg muñal ama neex dafa fu mu jógee am fu mu jëm mooy fi ay moromam nekk tey muy le cercle des VIP te mu bàyyi ko woon fa buntu boobu lay fëgg si ama neex ba Talfa looy xew day delluwaat da nga naan day duggaat ama neex bëri nag Ama Baldé ama neex daan na Boy Niang waaye xale bi muy bëreel dafa bëgg non dafa bëgg gi mooy ci combat yi mu ñàkk nga xam ne moo ko xaj boppam ay waaye ana Talfa bi daje woon ak Jaasi Pël ana Talfa bi daje woon ak Mbay Tine moo tax fan yëpp may alerté ne ko man Talfa boobu laa bëgg a gis bëggumaa gis Talfa la gamer laa bëgg a gis moom laay xaar. à la jeunesse est-ce que matiru ama neex lan la mën a apporter lan la mën a apporter matiru ama neex lan la mën a gañeel ama neex ci combat bi. ama neex ku ko mënul duma doo ko daan ama neex ku ko mënul duma doo ko daan loolu nag ay code la waaye est-ce que ama neex gën ta gaaw en tout cas ñoo ngi bëgg Fatou Mbaye ñoo ngi bëgg Lamine ci kanam ci ñu dëbb ko Ibra Naajo rëkk payi daas ko. nga ni tey dëbb nga xew. foog ma dëbb laa xewal te. dëbb rek. commencé nañ da.
ndeysaan sama yaram daw na ndeysaan bis bi soir da koy bind de li ko waral mooy jiw bu dëkk bi mu gën ne waa dëkk bi nag bu ñu jugee am na lu ko waral lan moo ko waral phénomène moo judd ci arène lan moo ko waral mooy xale bu ndaw moo judd ci arène lan moo ko waral mooy njool moo ñëw ndeysaan bokkum ndeyu papa jabaatu Fallou Bogo la mooy bi doomu ndey Lamine jabaata la ndeysaan bokkum ndeyu xaali la doomu lay kan ndeysaan seen bëri gi noonu ndeysaan ani daaw da jaañ xale yu yëpp mais fa ñu bëgg ndeysaan cako waaw waaw kullu kuy bëre way wi yaa ko moome waaw nangu diram sargal di way we yande baro yutu fanandike yande baro yutu fanandike mumena fada wado yande baro yutu fanandike yanne mbaro jutu fanandinke umere fata duwado yanne mbaro jutu fanandinke umere fata duwado tarata tarata sinangindo fan nyunga nan lambu tosando yanne mbaro jutu fanandinke umere fata duwado tarata tarata sinangindo fan nyunga nan tosami mamlo yande baro jutu fanandinke umere fata duwado tarata tarata sinangindo fan nyele nyunga nan pongolo yande baro jutu fanandinke Saturno kii grand technicien son xam nga yaa tey li ngay def da ngaa bàyyi bañ dugg antenne ngay taal sa micro yi duma may naa la loolu taalal yi nekk côté bee ok merci léegi scène bi bu fi kenn yéegaat bu fi kenn waaj taal nañ yooyu ba pare merci mbokk yi seetaan la 2STV bi ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen bëggee di am mbég